voilà kon ni ma ko waxee léegi Modou Mokhtar Mbaye représentant national MSC Sénégal di ko xam ci Al Mokhtar voilà donc tey suñu présentation day concerné li nga xamante ni moom mooy back office bi donc ak njëriñ yi ci nekk ak naka ngeen ko mën a jëriñoo parce que itam bari na ay questions yu ñuy laaj ak yu ni mel yu bari yoo xamante ni tey ñu ngi ci biir voilà balaa ñoo sori ñu bëggoon partager ak yéen bëgg a wéccu ak yéen tuuti xam-xam voilà donc échange lay doon bien sûr bu yoo xam ne yéen tamit di ngeen ci mën a participer incha allah voilà di leen jaajëfal bu baax a baax donc ñu partage ko ak yéen balaa ñoo dugg ci li nga xamante ni moom mooy suñu présentation voilà donc maa ngi ziar ñi fi nekk ñëpp Ali donc Adjovi ak Bessi voilà Babacar Gueye Bassirou Lay Sène Malick Ngom Mamadou Koulibaly voilà donc les deux autres là donc da ngeen bind ay techno et tout voilà donc maa ngi ziar ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu nekk ci call bi yëpp voilà comme ni ngeen ko baaxoo tey dañu bëgg a partager ak yéen ak li nga xamante ni moom mooy le cadran du cash flow le cadran du cash flow nekk cadran boo xamante ni tey ki nga xamante ni moom la ñuy wax Robert Kiyosaki moom moo ko bind kan mooy Robert Kiyosaki auteur la maanaam bindkat bu mag la boo xamante ni tey bokk na ci ouvrage yi nga xamante ni tey moom la bind yu gën a siiw wala bi ci gën a siiw boobu ñu koy wax Père riche Père pauvre voilà bokk ci best seller yi maanaam livre yi ñu gën a jaay ci àdduna bi wala sax même en tout cas ci Amérique wala ci àdduna bi yëpp bien sûr parce que itam traduire nañ ko ci tekki nañ ko ci ay làkk yu bëree bëree bëri voilà version originale bien sûr anglais la mais am na arabe al abul ghani wala abul faqir Père riche Père pauvre donc which that all that comme li ma ko waxee bien sûr li nga xamante ne moom mooy original bi Robert moom yi nag yemul rek ci auteur mais investisseur la aussi voilà donc surtout ci wàllum éducation financière da ci partage ci lu bëree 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 bëri ci livre am yooyu noonu moom Robert Kiyosaki boobu moom moo bind livre bu ñuy wax le cadran du cash flow ci biir livre boobu noonu mu ci partagé ak ñun ñeent ci nit ñi nga xamante ni tey jàpp na ne ñoo am ci àdduna bi voilà donc soit nga nekk côté gauche wala nga nekk côté droite voilà képp koo xamante ne tey en tout cas yaa ngi fi xamal ne yaa ngi dugg ci benn ci catégorie yi voilà donc bi ci njëkk benn nga nekk self employed maanaam employé par exemple koo xamante ni tey moom mooy kan ni ñu koy waxee mooy ki nga xamante ni tey ab liggéeyam la am wala liggéey la am maanaam koo xamante ni tey jàng na par exemple ba am ay diplôme jël diplôme déposé fenn ñu jël ko di ko liggéeyloo di ko fay loolu nag dama ci joxe noonu exemple mais nit mën na bañ a nekk sax par exemple jàng maanaam am diplôme teewul dina nekk li nga xamante ne mooy employé en tout cas su fekkee tey dañ la jël di la fay par weer sa temps boobu noonu nga koy weccoo ak liggéey boobu ngay def par exemple bi xëyal heure sangam ngay wàcc donc ñu ne kooku moom mooy kan employé kon kooku loolu la am mu ne emploi am la am waaw kon kooku mooy valeur am lan la Robert ne kooku valeur am sécurité la maanaam parce que effectivement donc loolu moom mooy réalité bi nekk société par exemple tey jàppe nañ sax noonu da ngay dem ba li ñu jàppe réussir mooy par exemple koo xam ne jàng ba am diplôme par exemple boo xasee am sa liggéey rek voilà yaa ngi ci sécurité waaw da nga cee war a ngoy daal donc ba keroog ngay retraité après nga toog xaar sa passion et tout donc gëm-gëm yu bari na ci nit ñi ñoo xam ne loolu lañ gëm voilà kon kooku lan lay def mu ne ci essence ton temps compte de l'argent maanaam da ngay weccoo li nga xamante ne moom mooy sa temps ak li nga xamante ne moom mooy xaalis ñu ne ko ñaareel mooy kan mu ne mooy le travailleur indépendant travailleur indépendant mooy kan mooy kooku mooy propre patron bien sûr maanaam bokk te ku njëkk nga xam ne par exemple dañ koy wax ne ko heure sangam ngay xëy heure sangam ngay wàcc par exemple bu ñu jëlee benn Abdoulaye Sène bonsoir Rosita donc benn Abdoulaye Sène ñu ne ko par exemple Abdoulaye Sène par exemple mën na nekk benn plombier wala benn par exemple avocat wala yu ni mel donc kooku kenn waxu ko heure sangam ngay wàcc heure mais li mu travail liggéeyam moo ko moom waaw moo nekk propre patron wala trader bi wala beneen bu mën di doon waaw kooku valeur am lan la mooy autonomie la voilà mais lan nga gis foofu ba tey mooy ñoom ñaar ñëpp dañuy weccoo seen temps ak xaalis par exemple ki nga xam te moom mooy propre patron bu fekkee Ablaye li ñu koy waxeeti médecin la wala trader la wala par exemple beneen bu mu mën di doon avocat la bu mu mën di doon su demul plaider ji par exemple xaalis du dugg ci poosam bu xëyoon xëy feebar tey par exemple wala mu am ngant tey maanaam source de revenu am day taxaw waaw parce que lan temps am lay jël di ko énergie boobu noonu di ko joxe contre li nga xam te ne moom mooy xaalis kon foofu ba tey mu ne ti agence ton temps compte plus d'argent voilà kon ñaar ñooyu mooy njëkk ñi mais xool leen ci suuf fii dafa am statistique bu am solo boo xam te ne tey dama bëgg ngeen bàyyi ko xel ñu ne leen 95% des gens maanaam ci nit ñi ñoom ñoo nekk foofu mais malheureusement 5% wu richesse bi maanaam li ma ko waxeeti maanaam bu ñu fekkoon tey nit ñi dañu téeméer la 95% yi ñooy représenté ñaar ñooñu ne ni muy employé bi ak travailleur indépendant
maanaam travailleur li ñu koy waxeeti nit ñi buñ doon téeméer lañ 95% yi yëpp foofu la ñuy dugg 5% yi ci des yëpp maanaam ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoom ñooy 95% yi nag 5% la ñuy représenté ci richesse su àdduna bi voilà maanaam ñu ëpp ci nit ñi 95% yi foofu lay génn te pourtant boo doon xool alalu àdduna bi yëpp 5% yi ñoom la ñuy représenté muy travailleurs indépendants yi ak li ñu koy waxeeti employé voilà ñoo ëpp ci nit ñi waaye ñoo gën a pauvre ci gàttal maanaam ñoo ëpp ci nit ñi ci àdduna bi waaye ñoo gën a ñàkk léegi ñu dem ci côté ndeyjoor bi muy côté droite bi kan lañ fay fekk entrepreneur kooku ñu ne ko Robert ko mooy kan mu ne kooku mooy ki nga xam ne am na benn système voilà par exemple fexe na ba mettre benn système en place boo xam te ne tey ay nit ñi ngi koy liggéey maanaam kooku lu mu am mooy mu ne valeur am lan la mooy création de richesse waaw dafa am ay nit ñoo xam ne ñooy liggéey ngir moom kon kooku lan nga fi njëkk a déggee mooy même moom bu xëyul dem ci entreprise bi teewul entreprise day ko ne dox bu feebaroon tey teewul entreprise am dox voilà bu feebaroon teewul entreprise am dox waaw parce que fexe na ba système boobu nag mi ngi marché kon système bi moom moo koy générer li nga xam te moom mooy xaalis voilà kon day créer li nga xam te ne tey moom mooy richesse voilà kon moom du moom si jëm boppam mooy jël temps di ko wécc wax xaalis boobu noonu déedéet waaye système bi nga xam te ne tey moom la teg système boobu moo koy générer li nga xam te ne moom mooy xaalis voilà ñooñu nag ñu bari dugg nañ ci mën ngeen ci lim ñu baree bari képp koo xam te ne tey créé nga sa propre liggéey boo xam te ne tey maanaam nga nekk fa nga ñàkk fa nekk teewul mi ngi dox yaa ngi jëlee nit di leen fay wala par exemple séddale nga ko loolu système la mën nañu jàppee benn entrepreneur voilà ñu teg ci keneen ki nga xam te ne moom mooy mujj muy investisseur bi kan mooy investisseur bi mooy lan la def mooy il a investi wala tu as investi sa xaalis voilà kon sa valeur yow mooy lan la liberté financière yemoo rek ci sécurité déedéet yemoo rek ci autonomie déedéet yemoo rek ci même création de la richesse mais am liberté financière la mooy lan fexe naa ba xaalis li ma koy waxee ci wolof mu gën a simple man dama jàpp ne kooku li muy wax mooy xaalis mooy ndaw moom day yebal xaalis jëm boppam mu koy liggéeyal waaw kon ton argent travaille pour toi voilà ki ma wax léegi entrepreneur bi employé ñoom ñooy liggéey ngir moom travaille pour lui mais kii ton argent maanaam sa xaalis wala son argent travaille pour lui voilà kon investir bi nga xam te ne mu ngi koy def moom dafa yebal xaalisam moo xam daf ci jënd ay action entreprise action yi noonu di ko générer ay revenu moo xam day voyagé moo xam day xëy di tëdd di nelaw moo xam lu mu mën di def mais xëyul gontul ci entreprise ba teewul xaalisam mi ngi dugg ci poosam voilà moo xam par exemple dafa investir ci immobilier est-ce que day dafa soxla bu xëyee dem ci kër ga toog ko wala yu ni mel pour que liggéey bi dox déedéet voilà day toog këram weer bu dee xaalis ñëw dugg ci poosam voilà te teewul kër gi day gën a jël valeur action aussi c'est la même chose voilà kon ñaar ñi nga xam te ne ñoom laa mujj wax muy entrepreneurs yi ak investisseurs yi ñooñi boo leen doon natt tey ci àdduna bi nee nañ ñooñu ñooy représenté 5% wu nit ñi kon ñoom ñoo gën a néew ñoom ñoo gën a néew ci nit ñi maanaam bariwuñ mais xoolal statistique bi ci suuf ba tey ñoom ñooy représenté 95% wu richesse su àdduna bi ñoom ñoo ko téye seen loxo muy 5% yooyu noonu waaw ñun ñoo gën a néew waaye ñoo ëpp xaalis maanaam xaalis bi àdduna bi yëpp 95% yi ñooñu ñoo ko yor waaw maanaam bu fekkoon tey dañuy wax ni kon ñi am xaalis ñu riche ñi foofu la ñuy génn entrepreneur yi investisseurs yi voilà léegi nag ku nekk ci ñun par exemple wala par exemple mën nga identifier sa bopp fan nga féete ci ñi ndax employé nga ndax travailleur indépendant nga ndax entrepreneur nga wala entrepreneur investisseur nga donc yëpp mën naa nekk da nga nekk employé en même temps nekk investisseur voilà fan nga féete exactement ci wala da nga nekk simple employé yaa nekk nga employé mais nekkoo entrepreneur nekkoo investisseur aussi en même temps voilà leen rek nga yor mooy sa liggéey xëy wàcc toog xëy wàcc nekkaat ci sa bopp waaw même bu fekkee travail indépendant nga ndax est-ce que ci loolu kese nga yem institution voilà léegi nag naka ngay jógee fi nga xam te moom mooy côté gauche dem côté droite donc leer na voilà est-ce que par exemple tey mën nga ni ñu koy waxeeti pour nekk investisseur faaw ñu ne da ngay am ay millions wala ay milliards pour mën ko def non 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 mën nga nekk travailleur indépendant mën nga nekk employé teewul bien sûr mën nga planifier ni par exemple 10 ans nangam at yi di ñëw bëgg na maa dem barab sangam voilà wala bëgg na maa am liberté financière bëgg na maa nangam ci kaw li nga xam te ne moom mooy nga teg plan boo xam te ne da ngay investir wala da ngay lancer wu ci entrepreneuriat investir voilà lii nag buñ ko waxee tekkiwul ne par exemple dañuy wax ne employé dafa mën wala travail wala indépendant dafa parce que même Robert Kiyosaki mi bind lii jaar na ci emploi jaar na ci voilà nekkoon na ko voilà léegi nag lan mooy problème mooy waaye nit ki waru cee sax maanaam nit ki warul liggéey àddunam bi yëpp dundam gi yëpp ci ñu koy liggéey di ko fay kase noonu voilà nga xam ne ci xëyal wàcceel heure bi sa la yem voilà manque d'ambition dëgg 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 mooy loolu waaw mais nit ki
quel que soit salaire am nu mu mën di toll loolu defal naa leen ay yoon leen démonstration bi ak li nga xam te ne moom mooy moom laa leen di faral di partagé ak yéen muy ki nga xam te ne moom mooy ki nga xam te ne ni ñu koy waxee moom mooy euh, pauvre bi li nga xam ne moom mooy pauvre ni ñu koy waxee di ñeenti pauvreté yi pauvre moyen pauvre équilibré ak li nga xam ne moom mooy riche bi donc ñeent lañ voilà donc ñeenti pauvreté yooyu yëpp war nañ leen par exemple kon nit ki comprendre ne euh, ni ñu koy waxee xam nga pauvre chronique la pauvre moyenne ak pauvre li ñu koy waxee pauvre pauvre équilibré bokk moo ci topp pauvre moyen ak riche bi voilà loolu partagé naa ko ak yéen ay yoon yoon ba ngeen déggee ci ne kon par exemple problème bi du nit ki xaalis bi muy gagné déedéet waaw mais naka la koy gérer kon gestion wala éducation financière am moom mooy baax wala mu bon voilà donc balaa ñoo jàll s'il vous plaît rapidement rek parce que itam dañu war a accélérer tey man ngeen ma identifier ci chat bi fan ngeen féete ci ñeent yi nii est-ce que yéen a ngi planifié pour tuxu ndax da ngeen tuxu entrepreneur wala investisseur voilà parce que itam maanaam amul benn règle boo xamante ni tey moom moo leen di tënk ne force da nga war a nekk employé ba keroog ngay dee wala force da ngay nekk travailleur indépendant ba léegi donc question de choix la xam leen ne résultat yi ñu am ni tey suñu choix yi ñu defoon 5 ans ci ginnaaw la suñu résultat 10 ans ci kanam aussi 20 ans ci kanam aussi ce sont nos ou bien dañ koy wax ce sont nos choix d'aujourd'hui voilà donc choix yi nga xamante ne tey dañ koy def tey moom mooy répercuté wu ci li nga xamante ne moom mooy suñu dund voilà maanaam moom moo ci jeexital li nga xamante ne moom mooy ëllëg voilà kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax donc rapidement ma lire ci at bi fan ngeen féete ci yooyu ma leen wax bàyyi sëriñ Lo mu dem investisseur d'accord super Balla maa ngi ci risque bi de voilà d'accord tey amuñu risque ak pauvre tey ñu ngi ci investisseur entrepreneur employé wala travailleur indépendant voilà donc fan ngeen féete ci yooyu noonu ma augmenter le volume je pense que c'est bon voilà donc Malick Ngom est-ce que du ci yow su fekkee wala su fekkee yéen a muy dégg bu baax c'est bon su fekkee kii aussi ma wut beneen pexe est-ce que son bi c'est bon entrepreneur futur investisseur voilà Rosita nee na entrepreneur futur bien sûr donc le fait que voilà super kon day mel ne kon ci moom la sa plan leer rek loolu am solo la comme ni ma leen koy waxee saa su ne tey boo duggoon Google Maps boo bëggee xam sa destination faaw nga am point de départ bu noppi donc c'est intéressant voilà donc kon xam fi nga bëgg a jëm donc lu am solo la waaw voilà donc entrepreneur futur investisseur c'est très intéressant voilà un pas gauche un pas droite oui oui super Abdoulaye Sène donc ça aussi c'est bon. Mhm. Voilà donc mën ngeen gën a yaatal aussi pour lire livre boobu nga xam ne la carte d'application la pour mieux comprendre même voilà le système investisseur rek voilà super. Mhm. Nabil Niang nee na investisseur aussi. Mhm. Voilà donc ce n'est pas une question par exemple ni ma ko waxee di wax nangam mais mën ngeen xool même fi ngeen waxee fi mu toll nii fan ngeen ci féete ak lan mooy seen plan pour tuxu ci li nga xam te moom mooy beneen côté bi voilà en tout cas merci beaucoup ci participation bi voilà donc dañuy jàll rek directement ci li nga xamante ni moom mooy suñu présentation bu tey voilà voilà macha allah merci beaucoup jaa ngeen jëf def naa partage mi ngi jàll bu baax a baax a baax voilà comme ni ñu ko waxee suñu présentation tey dañuy concentré wu ci li nga xamante ne moom mooy back office bi voilà back office bi nag bu ñu ko waxee mooy site bi nga xamante ni tey moom moo ñu connecté par exemple fi la ñuy jaar pour jënd li nga xamante ne moom mooy suñu ay part fi la ñuy signé contrat yi fi la ñuy defee lépp fi la ñuy defee suñu vérification d'identité suñu lépp fi lañ koy defee donc moom mooy kon fond bi nga xam te moo dox suñu diggante ak entreprise moo tax moo waral tey par exemple Mokhtar nekk ci Arabie Saoudite mën a investir yow nga nekk ba Sénégal partout dans le monde ñu mën a investir ci li nga xamante ni moom mooy ci entreprise bi donc back office boobu nag dafa baax ñu koy xool bu baax a baax xam lu ci nekk lan lay jariñ voilà parce que itam xam leen ne bépp information bu ñu soxla ci entreprise mën ngeen ko am foofu donc benn nga xool ko ak nga ñàkk ko xool moo ci am wala nga xam ko wala nga ñàkk ko xam voilà defe naa sama kii bi dafa nekk en anglais la xaaral ma def ko français pour que mu gën a kii itam c'est bon voilà je pense que def na traduction bi voilà léegi back office bi mi ngi nii donc bu ngeen duggee kon 5 yi dinañ xool yi ci ëpp importance yoo xamante ni tey mat na bàyyi xel voilà muy
par exemple bien sûr li nga xam ne mooy passe d'accueil bi voilà parce que passe d'accueil bi bu ñu fi duggee am nañ lan par exemple muy ci bula bi ci kaw voilà muy logo bula bi ngeen gis nii ci kaw foofu ñu ngi wax réduction de l'escompte pour les packs d'investissement de la production xam ne MSC chaque mois maanaam weer bu dee maanaam part yi day gën a wàññeeku day am réduction de escompte bu ñu def suñu waxee escompte waxoon naa ne leeraloon naa escompte mooy lan benn 1 dollar bu nekk ñaata part lay joxe maanaam coût 1 dollar ci nombre de parts yi loolu la ñuy wax escompte par exemple su fekkee dañu ne 1 dollar bu nekk 1000 parts la 1 dollar bu nekk 500 parts lay représenté par exemple voilà kon loolu yi par exemple kon xamal ne kon weer bii li nga mën a am ci nombre de parts ci 1 dollar weer bii di ñëw lay gën a wàññeeku ainsi de suite kon bu ñu waxee escompte loolu lay teg maanaam day gën a néew waaye itam lay gën a seer ci gàttal voilà kon moo tax ñu defal ñu fii kon fii ak 15 jours déjà même bu weesoo réduction wu escompte bi am na benn réduction wu 20% boo xam ne déjà moo war a am loolu xam ngeen ko voilà pour ngeen bàyyi ci xel baax a baax kon loolu moom la ñuy njëkk a gis suñu weesoo loolu di ngeen gis fi ñuy wax balance par exemple tam da ngeen gis fi nga xam te moom lay balance am ngeen fa ñaari mbir yoo xam ne war ngeen ko xam muy compte d'investissement ak portefeuille électronique compte d'investissement mooy compte bi nga xam ne moo lay permettre tey bala après dinaa ci ñëw mais pour ma wax leen ko nii peut-être xam ko nekk na ci kaw mooy compte bi lay permettre par exemple nga xam ne boo bëggee def say investissement foofu ngay jaar voilà faaw nga dugg alimenter ko pare nga soog a mën a def sa investissement voilà portefeuille électronique en tant que partenaire wala par exemple même bu fekkee dañ la transférer xaalis foofu lay ñëw direct souvent voilà en tant que partenaire bonus yi ngay jot wala yi nga xam te ne foofu lay nekk muy portefeuille électronique donc foofu am nga deux choix bu la neexee nga déplacer ko def ko ci compte d'investissement bi wala nga retiré wala yaa xool comme que sa xaalis la yaa xool loo ciy def voilà donc après dinaa ci ñëw gën ko yaatal aussi fii itam am na ku ma ko doon laaj léegi par exemple pour les partenaires par exemple voilà gis ngeen fii pour les partenaires di nga am ñaari mbir muy statut bi maanaam yow mi nga xam te ne yaa moom compte bi sa statut lan la ndax client kese nga client mooy kan ki nga xam te ne tey dafa investir dafa bëgg wax ne moom simple investir kese la maanaam bëggul def programme partenariat parce que itam loolu ñu bari dañ ci jum programme partenariat du force voilà mën na nekk bien sûr obligé ni ñu koy waxeeti du obligation mais lu nécessaire la par exemple itam lu am solo loo xam ne wala devoir la bokk pour mu gën a simple mën na nekk devoir parce que luy avancer le projet bi la mais tey bu fekkee nit ki soit mooy lan statut bi mu amee par exemple mu ne client kese lay doon maanaam dafa bëgg rek investir mais dafa bëgg a concentré wu ci leneen partenariat bi yitteelu ko su ko neexee mu bañ a signé contrat de partenariat foofu itam dinañ ko defal statut client su fekkee signé nga contrat de partenariat mën nañ la defal statut partenaire voilà su fekkee yaa ngi développé sa réseau di continuer di liggéey entreprise bi aussi wala di ko nekk partenaire ak entreprise bi sa statut mën na évoluer mën nga nekk par exemple boo jógee ci partenaire dem spécialiste dem master dem par exemple expert dem professionnel ainsi de suite voilà bu ci nekk am na ay conditions donc am ngeen foofu inscription dans la première ligne de production mu ñi nga xam ne yaa leen invité direct inscription dans la structure mu ñi nga xam te ne muy sa équipe bi yëpp ñi nga invité ñi ñu invité et tout donc yooyu yëpp dafa koy jox ci suuf am na ku ma ko doon laaj léegi donc fii mën ngeen copier seen lien de partenariat fii ngeen koy copier parce que bu la neexee mën nga dugg fu mu nekk carrément mais fii moo gën a gaaw boo bësee gis nga automatiquement copier na li nga xam te ne moom mooy sa lien de partenariat nga jox ko ñu ko bëgg a jox voilà liñ fi amaat itam mooy fii par exemple gis ngeen pack bi ma avisé nii su fekkee da nga yor benn pack wala ñaari pack wala ñett peu importe mais xalaa ko li xaal pack bi nga xam te ni tey bu dee benn pack nga yor même bu doon fii ak 3 mois 5 mois nga ko war a fay sax dalay avisé lii voilà maanaam wan ne la date sangam nga war a fay pour mu rappel la ko maanaam mu fàttali la ko voilà su fekkee da nga yor 3 4 5 pack peu importe maanaam ñaar jëm kaw à chaque fois dalay officiel pack bi nga xamante ne tey moom moo maanaam paiement bi nga xam ne moom moo gën a jege gis ngeen par exemple bi mi ngi def fii ak 10 jours maanaam fukki fan moo ci des nga war ko fay voilà donc kon foofu itam dalay andil bi nga gën a jege fii ci suuf tam gis ngeen mu bindal leen par exemple même pack bi nga xam ne daf ko officiel dalay bindal par payé ak par non payé voilà ci suuf itam mu bindal leen autre pack d'investissement voilà boo cliquer mu andi la yeneen pack yi nga xamante ne tey mi ngi nekk en cours pack bi nag boo xasee fay pack ba mu jeex doo ko gisati voilà loolu dinañ ci ñëw dina am feneen fi ngeen ko gis voilà fii liñ fi amaat itam bu ngeen wàccee ci suuf gis ngeen par exemple actualité récente yi nga xamante ne tey mi ngi ci da ngeen koy gis mais loolu dinaa ci ñëw voilà kon passe de kay daal daanaka loolu lañ koy am bu ngeen wàccee gis nga yi yëpp yu mujj actualité yu mujj yëpp da ngeen koy am foofu yi mooy réseaux sociaux yi li nga xamante ne moom mooy MLC seen réseaux sociaux officiels yi voilà nga xam ne boo ci cliquer mën na la yóbbu ci seen page officielle yoo xamante ne tey ñoom ñoo ko moom beneen page bi ci topp wala beneen rubrique bi ci topp moom mooy actualité actualité comme li ma ko junjee léegi maanaam ñaari entreprise publication yi muy def fii la koy def direct voilà moo xam mu nekk ay vidéo moo xam ay article wala ni mel donc yëpp daf koy def gis ngeen ko nii
yi date beeg yëpp daf la koy bindal bu la neex nga cliquer ko lire ci bu la neexee nga copier ko jël ci bi partager ko ak say kii voilà gis ngeen donc information yooyu yëpp daf koy publier fii aussi en même temps même mémorandum yeeg yëpp daf koy publier fii voilà. onglet bi ci topp moom mooy événement lan moo fa nekk buñ fa ñëwee webinaire comme bi nga xamante ne tey moom la ñuy def dañ ko fay fekk réunion yi aussi dañ ko fay fekk lan mooy différence bu dee webinaire yi mooy yi nga xamante ne tey en ligne la voilà rubrique webinaire mooy yi nga xamante ne en ligne la comme bi ñu def nii voilà kon xam ngeen ne xam leen ne am ngeen possibilité wu suivre yeneen webinaire yi même bu fekkee tey nekkoo fa par exemple en tant que sénégalais am nga possibilité am nga droit suivre par exemple webinaire par exemple représentant en France par exemple voilà gis nga date bi kañ la le 16 kon demain la suba donc à chaque fois day indi yi nga xam ne moom moo gën a jege voilà tey bi ñu nekk nii suñu ne su ma cliqué woon waa defe naa war na jàll par exemple da koy indi visualiser par exemple voilà donc yi nga xamante ne tey moom moo mujj voilà précédent gis nga automatiquement damay andil bi nga xamante ne tey moom lañ nekk di def voilà gis nga bindal ne mën a terminer et tout voilà donc léegi ma cliqué waat à venir ba tey kon mu andil ma yi nga xamante ne tey moom mooy gis nga kon am ngeen possibilité ba participer ci webinaire yi yëpp ngir suivre aussi voilà parce que itam nit ki mën na xool emploi du temps mu gis ne webinaire sangam mën na ko suivre et tout fekkee mu dégg na français mën na ko kii et tout donc yëpp tam gis nga ak yi nga xamante ne tey moom mooy ñëw voilà bu dee réunion yi ay présentation physique lay doon voilà gis nga bu dee réunion yi ay présentation physique la maanaam ay présentation présentielle la yi nag day concerné ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk yooyu noonu wala ñu am ay nit ñoo xam ne bëgg nañ leen yebal ñu dem ca voilà bu dee yu ni mel donc noonu lay demee donc foofu itam jarul ñu fiy yàgg trop parce que ñaar yooyu ñoo fa nekk ñu dem rubrique bu am solo boo xam te ne tey ñëpp la yitteel muy investissement voilà muy 4e rubrique bi foofu dinañ fekk ñetti mbir yu am solo bi ci njëkk mooy investir voilà parce que itam boobu itam da ngeen koy fekk ci kaw xam ngeen ne kii bu bële bi ci kaw ni ma ko waxee bu leen neexee ngeen cliquer fii ñu bindal leen choisir un pack d'investissement ba tey même page bi la lay andil voilà mais bu ngeen xoolee tey bu ngeen duggee nii da ngeen ko gis am nañ fi investir am part versé am mes tempérament investir muy onglet bu njëkk bi foofu da ngeen fay fekk pack yi nga xam te ne tey moom moo disponible ak prix actuel bi maanaam prix yu pagu actuel par exemple gis nañ pagu $100 boo xam ne paiement unique wala par mensualité mën nga ko fay ci ay mois donc moom moo ne ci kaw li ko dalee $100 ba li nga xam te ne moom mooy $20,000 gis ngeen kon lii ki nga xam ne dafa bëgg a activer pack bu bees fii lay dugg maanaam investir gis ngeen ko nii kon ki bëgg a activer pack bu bees foofu lay dugg voilà su duggee nag moom mooy xool pack bi muy jël da ko bëgg a fay paiement unique bu fekkee paiement unique la mu xool bi ci suuf par exemple mu bës sélectionné voilà gis nga mu andil ko pass bi fekkee da nga amoon ay pack li lay wax ne la am nga ay tempérament yoo xam te ne tey réglé goo ko de voilà ndax da ngaa bëgg a activer beneen pack par exemple su ma neexee ma ne ko inscrire un autre pack waaw voilà léegi mu andi ma comme dama choisir paiement unique gis nga fii mu ne ma 250 nga war a fay su fekkoon dama choisir par exemple par tempérament $50 la may defal wala 25 boobu su fekkee ci 10 mois yi la ma daal di bës inscrire le pack ma daal koy jënd automatiquement voilà donc voilà léegi beneen onglet bu am solo boo xamante ne tey moom moo ci nekk muy part versé mooy 3e bi na ci digg bi part versé da ngeen fi fekk li nga xamante ni moom mooy li ngeen am ci ay parts yi nga xam ne fay ngeen ko ba pare voilà effectivement par exemple yow mi nga xamante ne tey da ngay soog a dugg ci li nga xamante ni moom mooy MNC comme par exemple période bi boo duggee fii di nga gis fii ñu bindal la zéro parce que lan dafa am lu ñuy tuddee création de technologie du système CGM loolu par technologie la voilà mais da ngay cliquer fii nga daal di choisir la première ligne de production sous contrat ancien voilà léegi boo cliquer foofu aussi gis ngeen la première ligne de production dina la ko andil voilà daal lay bindal ñaata nombre de parts yi nga fayegoon yi nga xam ne comme ni ma ko waxee voilà bokkut ak part réservé yëpp mais yi nga xam ne déjà fay nga ko ba pare gis nga yi détails yi la kañ nga ko fay date bi nga ko fay ak yëpp gis nga da koy andi bu la neexee mën nga jàll yëpp date yi nga ko fay daf fi nekk voilà kon partie boobu aussi loolu lay jëriñ ku nekk mën nga ko xool 3e partie bi mu nekk lu avant solo muy mes tempérament boo ko déggee mooy yi nga xam te ne tey pack yi nga xam ne da nga ko activé mu nekk en cours yaa ngi koy fay te jeexagul voilà foofu boo fi duggee mën nga xool pack bu nekk kañ nga ko war a fay nga fay ko voilà su ma bëggee fay nag soo bëggee fay itam fii ngay dugg fii ngeen jaar pour fay voilà comme fi ngay fayee ak fi ngay activé pack bu bees bokkul voilà boo bëggee fay pack bu activé woon mais tempérament ngay ñëw su fekkee da nga bëgg a activé pack bu bees investir ngay dem di nga gis pack yi nga activé pack bi nga bëgg a activé voilà gis nga kon bii bi ma andil ci kaw mooy bi nga xam te moom mooy njëkk comme à chaque fois noonu la koy tegalee bii maa ngi ko fay war a fay la 26 mars voilà pack bi ci topp
gis nga mu bindal ma ne ma maa ngi ko war a fay le 16 avril voilà kon moom it des na boo cliquer itam afficher le calendrier dina la andil par exemple bu ci nekk ñaata paiement nga ci def voilà bii gis nga def ci deux paiements mu des par exemple 18 parce que comme que ci 20 mois la 18 la des voilà niki noonu itam ba tey li ma ko waxee pag yoo fi am rek dina la ko afficher fii itam c'est la même chose bii mu ne la yaa ngi ko war a fay le 14 janvier 2027 par exemple parce que bu la neexee nit ki am nga possibilité pousse ay pagam pousse ay paiement am voilà nga xam ne comme par exemple bu ma neexoon tey par exemple pag bi pousse naa ko ba 2027 bu ma neexee ci diggante bu mën naa bañ a fayaat voilà mais loolu taxul nit ki accéléré parce que itam dafa am ay avantages su fekkee tey par exemple nit ki day anticiper ay paiement su ma par exemple su ma cliqué woon su fekkoon dama $200 la nga war a fay ma dugal $400 après ma def remboursement anticipé daf may bindal ne ma kon $400 la waaw léegi nag mu ne ma su ma ko defee dinaa amaale bonus 2200 par yoo xamante ne tey bonus lay doon voilà donc su ma cliquer réglé nga xam ne day dem automatiquement su fekkee nag damaa bëgg a kii fayee noonu rek pour pousse mu waay dama koy bàyyi ci paiement ordinaire dama koy bàyyi ci paiement ordinaire ñaari itam parfois dañuy dégg ñu gis ne code promo voilà ñaari bu fekkee da nga am code promo comme surtout boo waree activé pack bu bees fi ngay cliquer nga dugal fii code promo bi après nga dugal su fekkee code promo bu war a jàll dina jàll voilà loolu nag de temps en temps rek lay am nekkul lu bari aussi voilà boo wàccee ba ci suufa suuf itam pack yi nga xam ne fay nga ko ba noppi itam fii lay nekk voilà donc yi nga xam ne fay nga koy paiement yi ni tempérament en tout cas pack boo xam ne fas nga ko fay ba mu jeex fii nga koy fekk li ki noonu itam détails yi da nga koy fekkaale ci suuf yi aussi voilà ba tey pack yi nekk en cours da nga koy gis fii ci suuf kon mais tempérament loolu ngeen fay fekk voilà su fekkee da nga bëgg a gis itam calendrier bi ni ma ko waxee boo cliquer ci gis di nga gis par exemple pack bu nekk gis nga bii par exemple 4 paiement moo ci des léegi wala sax waaw 4 paiement voilà donc comme ni ngeen ko gisee yi ci kaw bu ngeen xoolee dina la bindal à chaque fois date bi nga ko war a fay wala ñaata nombre de mois moo ci des ak ñaata nombre de mois nga maanaam détails yi ngeen soxla yëpp xam leen ne mën ngeen ko fekk foofu kon loolu moom moo nekkoon ci côté investissement beneen rubrique bi ci topp muy transaction monétaire voilà foofu itam lan lay jariñ ni ma ko waxee léegi bi ci njëkk dinañ fa fekk li nga xam te mooy compte d'investissement kon tey su ma bëggoon a alimenter sama compte parce que itam pour nga investir faaw nga alimenter sa compte ba pare pour nga alimenter sa compte da ngay ñëw fii boo ñëwee compte d'investissement nga daal di cliquer fii ñu def montant nga def montant bi ma bëgg a dugal par exemple su ma cliquer $100 wala $50 peu importe voilà defe naa minimum $10 la su ki war a fay $10 lay def war boo defee montant bi nga bëgg a dugal gis ngeen ko ni daf lay indil automatiquement moyen de paiement yi disponible méthode de paiement recommandé gis ngeen mu ne la bi ci njëkk moom mooy mën nekk Visa Mastercard via Stripe maanaam ñi am carte daal bu bëgg ci fay carte bancaire wala carte Visa yoo xamante ne tey mën nga ci fay par en ligne voilà USDT BP20 boobu itam wala par exemple li koy waxeeti TRCV maanaam par crypto am nga comme possibilité bu fayee par carte bancaire wala par crypto ñaari méthode yooyu la léegi boo ko choisir ba pare da ngay cliquer sélectionné par exemple su fekkee par carte laa bëgg ci damay cliquer sélectionné dina ma andil info fi ma war a dugal information par exemple su ma cliquer woon foofu ci carte bi gis nga léegi damay cliquer coché fii j'accepte les conditions d'alimentation après ma bës continuer voilà su ma bësee continuer gis ngeen dina la andil fi nga xam te ni tey fi laa war a def li nga xam te ni moom mooy information wu carte bi dina ma ko andil fii da lay laaj mail nga xool email bi nga bëgg a dugal information wu carte bi après nga continuer voilà gis ngeen fii ku frais de commission kon day nekk $1,95 loolu bu dee carte bi la ni ki noonu itam li ma choisir carte bi noonu laa amee possibilité wu choisir aussi li nga xamante ni moom mooy crypto voilà su ma defaatee par exemple comme $100 léegi ma ne damay choisir crypto yi am nga ay méthodes yu bari par exemple bu ma wàccee am nga par exemple USDT USDC ak USDT mbokk loolu nag détails yi pour ñi nga xam ne xam nañ ci dara mais biñ leen recommandé pour ngeen kii boobu commission zéro la frais bi tam seeru mooy USDT BP20 am na TRC20 ñu bari boobu lañ gën a miin sax mais bii moo ëpp avantage voilà moo ëpp avantage parce que frais bi daanaka 0,01 la ak montant bi nu mën a toll voilà matu sax 0,5 centimes moom itam c'est la même chose après nga cliquer continuer gis nga boo wàccee adresse bii ngay copier voilà nga cliquer copier daal di dem plateforme bi nga jëlee dollars yi nga transféré ko ci voilà lii nag donc ñi ma koy recommandé muy ñi nga xam ne peut-être mën nañ ko xam nañ ci domaine boobu dara mais s'il vous plaît bu fekkee kii leen ci mën ngeen fay ak seen carte moom mooy gën voilà voilà donc maa ngi jégul day mel ne kii bi changé waat na langue bi et tout voilà léegi itam kon foofu moom aju ci compte d'investissement voilà ñu ñëw fi nga xam te ni moom mooy
portefeuille électronique wala par exemple ba tey ci compte d'investissement gis ngeen fi ñu bind mouvement des fonds par exemple fii sa dernier paiement yi nga mujj a def maanaam historique gu kii boobu la lay gis nga par exemple yi ay paiement yoo def la voilà ak date bi nga ko def ak yëpp daf fii nekk voilà mooy mouvement des fonds voilà kon lépp lu ñu c'est traçable li ñu koy waxee traçabilité bi daf ci am lépp li ñu koy waxee da nga koy gis voilà maanaam mouvement des fonds trace yi nga def daal ci sa ay kii données yi yëpp mi ngi fi voilà di ngeen am ngeen possibilité wu gis ko fii itam xam leen ne li ngeen amee possibilité wu alimenter sa compte d'investissement am ngeen même possibilité aussi alimenter seen portefeuille électronique voilà ci naka fii kan moo koy soxla parfois di nga am ñoo xam ne peut-être xamuñ ci wàllum crypto yi wala yu ni mel wala xamuñu li ñu alimenter seen compte bu la neexee yow mi nga xam ne déjà comprendre nga loolu yow sa jëm bopp yaay alimenter sa compte après nga transférer leen ko parfois mooy gën a simple voilà foofu itam c'est la même chose méthode bi nga defoon rek soo defee $100 par exemple dina la indil méthode de paiement yi voilà mais fii bu dee portefeuille électronique bi amul carte boobu kii la am par crypto nga mën a fayee amul carte bancaire voilà pour ngeen bàyyi ko xel aussi voilà léegi fii itam ñu gis ci virement de fonds bi itam bu am solo la boo xam ne dañ koy faral di soxla virement de fonds lan lay jëriñ fii par exemple envoyer à un partenaire wala entre les comptes voilà envoyer à un partenaire da ngay dugal fii email ki nga bëgg a envoyer par exemple ma dugal email bi voilà email d'un frère la voilà su ma ko bëggee transférer par exemple ma def 190 voilà su ma cliquer gis nga $190 oh voilà maa ngi jégul boo dugalee email ba noppi da ngay cliquer trouver voilà mu seet ko ba andi tur bi parce que bu fekkee signé wul contrat yi ni mel du ko andi gis nga dama ko dugal fàtte bés trouver moo tax andiwu ko léegi gis nga bi mu bësee trouver daf may indil automatiquement turu ki nga xam ne moom email boobu na ni ma tur gis nga Serigne Moutala Mbaye par exemple léegi ma def ñaata laa koy envoyé fii voilà lii nag ñi koy gën a soxla mooy ñu nekk di liggéey ci surtout programme de partenariat bi voilà yi da ngeen koy faral di def da ngeen ko faral di soxla parce que par exemple ci ñaari mbir su fekkee tey dafa am ku ma bëgg a jaay dollar par exemple mu envoyé ma CFA su ma envoyé CFA man ma am fii ay dollar man naa ko transféré direct beneen bi itam comme méthode bi ma waxoon léegi su fekkee man sama jëm bopp ma alimenté sama compte war ko transféré kon di nga soxla lii daf lay jox email bi rek email rek ngay soxla moom la lay jox après nga def transfert gis nga su ma cliqué kon transféré $190 gis nga automatiquement da ngay gis ne dem na voilà compte bi 600 et quelque la woon léegi gis nga mu maye $773 par exemple voilà kon dem na léegi beneen foofu est ce que boobu kese fi nekk déedéet am na lu ñuy wax entre les comptes ba tey entre les comptes lu muy jariñ mooy ma jëlee ci compte portefeuille électronique bi yóbbu ko ci compte d'investissement cela veut dire que ni kon dama bëgg a utiliser xaalis boobu noonu pour payer samay paiement bien sûr mën na maa def noonu ba tey démonstration ma dugal par exemple $200 par exemple voilà ma def $200 voilà wala sax par exemple ma def $300 maanaam jëlee ci compte portefeuille électronique yóbbu ci compte d'investissement ma cliquer transférer voilà kon gis nga ne ba tey gis nga kon balance bi di fi des $173 la léegi dem na ci compte d'investissement bi voilà léegi fii noonu rek ngeen koy jariñoo par exemple ci ñaari wàll bu benn ngay envoyé keneen wala nga envoyé sa bopp itam ci maanaam jëlee ci compte pour bu fekkee da nga ko bëgg a utiliser voilà loolu itam ni ma ko waxee ñi nga xam ne dañuy liggéey ci programme partenariat bi loolu dinañ ko soxla su fekkee bëgg nañu utiliser seen xaalis pour fay seen ay pag wala yu ni mel dinaa ko def léegi balaa moo sori donc mouvement des fonds itam bari comme ni ma ko waxee fii itam comme transaction yi mu mujj def lii yëpp gis nga ko da nga koy gis voilà gis nga yëpp da ngeen koy gis transaction yi yëpp da ngeen koy gis foofu noonu retrait de fonds itam gis ngeen ni ma ko waxee lépp c'est maanaam yëpp mi ngi fi gis ngeen da ngeen koy gis voilà te yëpp tamit daf fi am méthode de retrait aussi fii pour ñi nga xam ne par exemple itam bëgg nañu retirer via par exemple seen portefeuille direct am nañ possibilité bu def ko fii boo ñëwee da ngay choisir li nga xam te ni moom mooy méthode de retrait ba tey ba noppi maanaam fii bu ma cliquer ajouter après yow yaay choisir yow yaay dem jëli sa adresse de retrait nga daal koy coller fii voilà vu que man def naa ko ba noppi su ma ko soxlaa su ma cliquer fii rek après dama koy andil man ma continuer voilà mais su fekkee amagoo ko bu ko bëggee ajouter mën na ko ajouter parce que itam parfois su fekkee da nga bëgg a joxe jaay sa dollar wala yu ni mel te kii yoo ko bu la neex ma nga def retrait bi nag mën na diire parce que day traitement bi mën dem 2 ba 3 jours parfois wala sax mën na ko bañ a mat voilà ça dépend wala sax 5 maximum voilà ñu traité ko pour vérifier et tout voilà pour mu soog a ñëw voilà donc kon ci gàttal gis ngeen léegi su ma cliquer compte d'investissement xam nga zéro fa nekkoon léegi gis ngeen parce que transféré naa fa $300
voilà foofu itam balaa ñoo sori voilà defe naa loolu la moom mu lay jëriñ donc su ma neexee $300 yi mën naa ko utiliser pour fay pack voilà mën nañ ko def balaa ñoo continuer ak bi ci topp comme ni ma ko waxee woon mais tempérament su ma ñëwee comme que waxoon na la par exemple ne la pack bi yaa ngi ko war a fay le 10 comme li ma leen ko waxee lii nag ñu ngi leen koy conseillé baax a baax ngeen koy def di avance seen paiement yi wala ngeen koy teel a def voilà su ma cliquer régler gis nga da ngay gis ne date bi automatiquement après day changé aussi gis nga kon léegi maa ngi ko war a fayaat le 26 avril voilà donc mën nga xoolaat wàcc bopp pack bi nga bëgg a fay aussi voilà donc bii des na 31 jours gis nga kon le 16 avril la après gis nga kon da nga gis ne bii moom mooy nekk ci kaw voilà boo génnee boobu moom mooy féete ci kaw parce que boobu moo gën a jege voilà léegi man bii laa bëgg a fayaat par exemple parce que mën nga xool li ci des bariwul 4 mois moo ci des par exemple voilà nga ne man bii laa bëgg a fay ba tey li ma ko waxee maanaam pas forcément bii ngay fay waaye mais effectivement su fekkee tey par exemple bi gën a jege après mën nga ko pousse voilà mais après maanaam boo duggee ci sa kii yow yaa xool bi nga bëgg a fay nga fay ko voilà nga cliquer réglé donc nii la ñuy fayee tempérament yi parce que itam am na ñu koy laaj souvent voilà kon boo duggee tempérament bi gis nga mu wax la ñaata par laaj yëpp et tout loolu itam boo duggoon par versé gis nga boo duggee léegi automatiquement di nga ko gis ci yi nga xam ne moom lañ mujj def ni ma ko waxee loolu gis nga boo ñëwee li nga am bien sûr li nga xam te ne moom mooy dernier paiement gis nga ko nii muy ñaari paiement yi nga mujj def muy li nga xam te ne moom mooy tempérament $100 ak $200 gis ngeen ko nii moo nekk noonu ci digg bi kon ginnaaw investissement ak transaction monétaire am na beneen partie bu am solo bu nga koy wax pour les partenaires foofu itam bii nag day yitteel rek ñi nga xam te ne tey effectivement ñoom ñoo di def li nga xam te moom mooy programme partenariat voilà fii nag liñ ci gën a ëppal solo mooy effectivement bi ci njëkk mooy lan voilà lii mooy statut yeeg yooyu mais bi ci ëpp solo moom mooy boo ñëwee fii lien de partenariat parce que li koy laaj bari na lien de partenariat kon am nga ko possibilité wu jëlee ko fii wala nga jëlee ko comme fi ma njëkk a wax ci début bi mooy ci passe d'accueil bi gis nga comme nii daf lay indil ñaari lien benn bi lien au site direct wala lien formulaire d'inscription boo xam te ne boo ci cliquer day yóbbu nit ki fi muy inscrire direct boobu lañ leen recommandé mooy bi ci kaw moo gën voilà beneen bi itam parce que nit ki mën na ko yóbbu ci site bi mu réer nekk fa di xoolaat ak yooyu yu ni mel donc du xam fan lay jaar pour inscrire kon mën ngeen jël bi ci kaw bi ngeen njëkk a jot voilà nga transféré ko bu la neexee itam am nga possibilité personnaliser ko voilà moom la def nii fu ñu def génération di lien fii yow yaa xool bu la neexee nga kii ko voilà nga personnaliser ce lien mais mën ngeen jël bi nga xam te ne tey c'est aléatoire ngeen jël boobu voilà donc moom mooy tane jarul ngeen di dugg ci yooyu yëpp ay détails la voilà fii itam faire un cadeau par exemple itam parfois su fekkee da nga bëgg a invité kenn dinaa boo amee ay information bu la neex mën nga ko dugal turam dugal melam ainsi de suite ak numéro léegi après dina jot moom mooy jot nag email d'activation bi voilà pour ngeen bàyyi ko xel voilà moom mooy jot email d'activation bi voilà su ko jotee loolu nag moom moo ko invité nit ki ci lien yi daanaka benn la voilà parce que boo ko defee automatiquement day jot kii bi tamit day nekk ci sa réseau voilà bu la joxee mailam et tout donc moo la jox information parce que am na ñoo xam ne def inscription mën na jafe ci ñoom boo leen defalee loolu mais li nga xam te tey mënu cee ñàkk mooy force moom mu cliquer ci lien boobu noonu pour valider li nga xam te ni wala activer li nga xam te moom mooy compte am soog a continuer def ay vérification bi après mu mën a investir ak yeneen ak voilà partie bi ci amaat solo muy matériel de travail voilà matériel de travail fii di ngeen am li nga xam te ni tey moom mooy lépp li ngeen soxla en tant que partenaire ci information di ngeen ko am fii muy matériel promotionnel par exemple yi ki nga xam te ne dafa bëgg a def ay kii maam brochure yeeg yooyu mën na ko imprimer génne ko pour ci ay mbiram gën a yomb maanaam ci côté marketing voilà rendu GCM puis fii appareil bi ngeen gis maanaam produit bi carrément naka la mel ak naka lay fonctionner gis ngeen ko nii comme li nga xam te ne moom mooy ay image wala yu mel yoo xam ne bu ngeen ko bëggoon a imprimer tey dina yomb aussi présentation de welcome maanaam muy pack welcome bi maanaam xamal ne ñëpp ñi nga xam te ne tey dañuy soog a ubbi seen compte am na la ñuy woowee pack welcome maanaam ki ubbi compte am te activé gu benn pack maanaam ci 14 jours yi njëkk yooyu même bu activé pack mais dina am pack bu ñuy wax pack welcome pack boobu packu $100 lay doo xam ne paiement unique la war a doon voilà su ko jëlee da ngay gis ne ci lay am plus de part que pack $100 normal bi nga xam te ne ci la fi fekk loolu nag 14 jours lay duré wala 15 maximum voilà ci 14 jours daal voilà su fekkee jëlu ko après day disparaître voilà donc promotion la boo xam ne ñi soog a ubbi ñoom lañ koy may voilà MLC brand book lii tamit kii bi la marque kii bi donc boo ci cliquer aussi ni ma ko waxee yooyu yëpp maanaam yi ngeen soxla ci comme côté marketing li ngeen koy am roadmap MSC aussi donc ci langue yëpp presque wala langue yi ëpp solo
yi nga xam dinañ ko soxla muy anglais français en Inde ak aussi wala Vietnam yi ak espagnol. Voilà léegi nag yaa xool yow bi la ci intéressé wala ki nga koy envoyé ban la soxla nga téléchargé feuille de route mooy route map mooy feuille de route pour mu leer ci yéen voilà su fekkee xamu leen route map mooy la mooy feuille de route bi donc en français en anglais en indien ak yeneen ak yeneen donc mën nga ko téléchargé nga envoyé ko ko soxla wala bu fekkee da nga ko bëgg a lire nga téléchargé ko lire voilà donc espagnol bi xam naa sama mbokk yi ñoom résultat ak ñooñu donc espagnol bi dina leen arrangé quoi voilà xam naa ñoom yooyu ñoo koy dégg quoi présentation CGM bi aussi gis ngeen bu ngeen duggee fii am ngeen ko muy CGM bi maanaam jëmi produit bi voilà présentation boo xam ne spécial pour loolu la muy kii bi am na en français aussi itam te comme ak ni ma ko waxee anglais vietnamien espagnol ak indien voilà présentation première ligne de production kon yii yëpp en tant que partenaire da nga koy soxla voilà parce que ki signé programme de partenaire mooy ki nga xam ne noppi na ngir def promotion entreprise bi kon kooku day soxla utile yi yëpp njariñ yi yëpp daf koy soxla wala yow mi nga xam ne itam simple investir nga bëgg itam boo duggee yi da nga ko fekk bu la neexee boo nga télécharge ko lire voilà kon gis ngeen ko nii première ligne de production bi ci juróomi langue yooyu ma wax yëpp voilà présentation fondeuse muy les fondateurs voilà muy 5 personnes yi nga xamante ne moom ngeen gis itam man ngeen ko télécharger ngeen lire seen parcours wala ngeen xam dara tuuti ci ñoom parce que itam dafa baax kon xam leen ne souvent nit ñi ñooy xaw a taayal wala laaj nangam mais information yu bari yi ngeen soxla mi ngi fi voilà xam nga ku lay jox information ba jox la sax même yi nga xamante ne tey ñoom ñoo ko fondé parce que itam bari nañu booy dugg ci dara nga xam ko aussi dafay baax voilà parce que itam yu bari yu ñu daan gis nit ñi duñu xamuñu moom entreprise xamuñu ne ci ginnaaw xamuñu ma sàmm xamuñu ma demba voilà mais fii information yi ngeen soxla yëpp pour wan leen rek ne maanaam degré de professionnalisme foo ko takk wees na ko voilà c'est vraiment li ñu koy waxee lu professionnel la voilà léegi nag ñun malheureusement dañu xaw a taayal ñu bari duñ lii duñ xool dañuy bëgg rek sonal benn almuxtaar moo leen gën a yomb wala yi ni mel dem song benn li ñu koy waxee li ñu koy waxee benn nit voilà donc ki nga xam ne moo leen ci dem rek wax ko nangam donc day mel ne loolu gën a yomb ci ñoom voilà mais su ngeen dee leen jéem a aussi di jéem a lu ñutu bu ngeen duggee ci seen back office lii may wane nii yëpp képp ku du ci compte almoxtar kese la nekk déedéet li ma ci amee accès noonu ngeen ci amee accès voilà bu ngeen duggee di ngeen ko gis amaana bu fekkee tey foron ci français xam nga naam anglais bi gën a yomb ci yow bu fekkee espagnol nga xool espagnol bi voilà bu dee suñu mbokk Vietnam itam comme que kii nañ ñoom ñu xool fii gis ngeen sax voilà ba ci espagnol bi donc ku bëgg a xool yéen xool mu xool ba ko fi soo xamul nag bu la neexee mën ngaa laaj direct comme que ba amoo benn ci langue yooyu yëpp mën nga laaj ñu leeral la wala ngay participer ci yu mel nii parce que loolu ko tax a jóg muy présentation yi ni mel bi ci mujj muy marketing plan de partenariat bi fii itam programme partenariat bi itam am ngeen possibilité ngeen télécharger ko ngeen lire conditions yooyu yëpp et tout voilà donc foofu moom it am na ci biir kon pour les partenaires loolu lañ fay fekk ñu ñëwaat ci rubrique bu am solo muy document bi ci topp voilà fii am ngeen contrat d'investissement fii ki nga xamante ne tey signé gul li nga xamante ne moom mooy su ma neexee mën naa ko cliquer soo ci cliquer parce que signé naa ko ba noppi mais boo ci cliquer dina la ko andil voilà contrat d'investissement bi parce que yow mi nga xam da ngay soog a ñëw da nga koy signé bien sûr bi ci topp mooy avenant itam di ngeen fa fekk document yu bari yoo xam te signé ngeen ko ba pare wala part yi nga xam ne déjà enregistré ngeen ko ba pare voilà par exemple bu ñu xooloon part yoo xam ne déjà enregistré ngeen ko bu ngeen cliquer fii di ngeen fekk dina la wax date bi nga ko enregistré et tout donc noonu lii kii bi la maa ngi jum contrat bi la boo xam ne signé woon naa ko ba tey part enregistré voilà par exemple boo cliquer maanaam part yi nga xam ne fay ngeen ko gis ngeen ko nii da nga koy gis nii sa tur voilà maanaam certificat la boo xam te ne tey day wane ne diw moom sàngam nangami part gis nga sa tur bi nga xam te ne à l'état civil maanaam tur bi nekk ci sa carte d'identité ak sa passeport bind ko ci wane ne diw moo ko moom lii itam lu am solo la en tant que investisseur xam leen ni yëpp mi ngi ci voilà maanaam lii nag ki nga xam ne enregistré na ay param voilà loolu tamit jërë jàkkamte léeg-léeg te nit na la laaj la mais pour ngeen xam ko ku bëgg a enregistré heure boo fayee bu la neex mën nga enregistré mais loolu day tax ay certificat bari rek parce que boo bëggee enregistré chaque paiement di nga enregistré par exemple boo fekkee da ngaa war a fay 30 mois nga daal di enregistré sa li nga xam te ne moom mooy maanaam weer bu ne nga bëgg a kii di nga am 30 certificat te loolu day bari voilà mais soo fayee ba mu jeex wala nga fay ba mu xaaj donc bu la neex enregistré wala yow mi nga xam ne bëgg nga ko dañ kumpa itam bu la neex nga enregistré benn certificat pour xool ni mu mel voilà donc kon avenant di ngeen fekk yooyu yëpp enregistrement des parts aussi bu ngeen ñëwee fii maanaam yow mi nga xam ne def nga ko su ma neexoon léegi su ma cliquer fii inscrire mën na maa defaraat beneen certificat boo xam ne pour enregistrer say parts la gis ngeen bu ngeen ñëwee fi da ngay cliquer inscrire après nga valider voilà donc dina la générer automatiquement li nga xam ne moom mooy certificat bi ci topp mooy contrat de partenariat bi ba tey
contrat de partenaire bi tam ñi nga xam dañ koy signé buñ ko bëggee signé fii lañ koy fekk bu fekkee signé ko parce que boo ko signé gul mënoo nekk partenaire faaw nga signé ko pare voilà moom it li ci aju yëpp mi ngi nii gis nga contrat de partenariat partenaire spécialiste maanaam certificat yooyu yëpp parce que heure boo jégee benn li ñu koy waxee benn niveau daf la da ngay générer par exemple gis ngeen fii master ñu bari nekk nañ spécialiste par exemple lii bi may toll ci spécialiste la par exemple gis ngeen ko nii surtout master expert par exemple gis nga ko ni dala koy andil voilà professionnel gis nga donc yooyu yëpp daf la koy daf la koy andil et tout voilà ak signature CIO bi et tout yëpp daf ciy nekk kon loolu pour les partenaires la document du projet itam moom moo ne ci suuf mooy bu mujj bi fii document juridique yi surtout yi ci ëpp muy par exemple licence yeeg registre de commerce yeeg yëpp moom nga fi fekk defe naa 1 2 3 4 5 6 7 7 yoo xamante ne mi ngi fi moo xam bu Hong Kong bi moo xam bu Dubaï bi moo xam bu Chine bi bien sûr donc yooyu yëpp mi ngi fi voilà muy ligne de production bi donc yooyu yëpp bu ngeen soxla bu ngeen cliquer fii bu leen neexee ngeen télécharger ko bu leen neexee ngeen cliquer pour vérifier rek pour xool voilà ñu jàll ci bi ci mujj te am solo lool muy service d'assistance foofu la ñuy terminer mais dafa nekk partie boo xam ne dafa yaatu trop voilà bu ngeen ñëw leen ci koñ bi à gauche mooy fi ñu bind à propos de l'entreprise foofu daf lay andil ay question yoo xamante ne tey question yi mi ngi concerné li nga xamante moom mooy entreprise gis ngeen ko nii domaine d'activité d'MLC kon ni ma ko waxee léegi yow mi nga xam da ngay dem di laaj sax ne boo duggoon tuuti li maanaam sa réponse yi nga soxla yëpp bu fekkee mën ngaa lire mën nga ko lire sa bopp daf lay wax entreprise ci ban domaine la nekk te loolu dafa baax bu fekkee da ngay investir xaalis gis nga mu wax la ko waaw fondateur du projet mu wax la ko ñen ñoo fondé projet bi gis nga ko mu andi la 5 yëpp wax la tuuti ci ñoom voilà mission et objectif du projet orientation du projet le marché lequel le projet fonctionne maanaam projet bi ci ban marché la nekk muy marché CCM fly bien sûr muy CCM yi nga xam te ne moom lañ def pour ñi nga xam te moom lañ utiliser voilà comment choisir un produit à mettre sur le marché donc nga xam ne loolu sax daanaka beneen kii la boo xam ne ñoom ki nga xam te ne moom mooy jaay wala yi mel moo koy def mais yooyu yëpp gis ngeen ay questions yu ñuy répondre la back office bii nga xam ne moom lañ nekk di ko présenté gis ngeen ko nii mu wax le mooy lan distribution et entreprise internationale avec MSC quelle est la structure juridique du projet MSC gis ngeen nga xam ne yooyu yëpp ne leeral na ko comme ni mu mel muy ngeen yàgg koo gis même moom it mi ngi ci document yi pour mu gën a leer voilà fan laa mën a gisee document du projet yëpp daf ci répondre gis ngeen donc ay question la yoo xam te ne yu bëree bëri bu ñëwul jarul bu ci nekk ñu ñëw même ba ci maanaam relation yi nga xam te ne tey sociétés yi différents yi am na ko ci biir MLC muy par exemple li ngeen di déggee société Hong Kong bi li ngeen di déggee Chine bi li ngeen di déggee Dubaï Russie maanaam li ngeen di déggee yooyu yëpp Inobio système bi maanaam yëpp daf ci répondre maanaam relation yi yëpp ku nga xam ne jaaxal na ko tey léeg-léeg nga dégg Dubaï léeg-léeg nga dégg Chine parce que parfois dina gis koo xam ne waaw dana waaw loolu moom mooy lan et tout donc par exemple bu ñu cliqué woon fii ñu ne quelle est la fonction de la société commerce Cloudsoft Ltd dans le projet et comment fonctionne son interaction avec Unicom nga cliqué mu répondre la wax la par exemple exactement lan mooy le rapport voilà mu ne la commerce Cloudsoft est responsable de l'infrastructure informatique du projet la gestion de la plateforme MLC.health et mise en œuvre des programmes de partenariat interaction avec Unicom. La plateforme est utilisée pour gérer les données des investisseurs et des partenaires transmises via Unicom. Elle permet d'assurer la transparence et la précision des transactions financières. Donc, exactement, wax na la lan mooy njëriñam. Donc, boobu kase la mais du boobu kase bokk maanaam boo ci jël dina la wax quel est le rapport et tout voilà ak la mooy liggéeyam voilà même ba ci distribution bi li muy demee kee lan mooy jël kii bii di yóbbu donc yooyu yëpp xam naa peut-être yeneen présentation nga xam ne bu ñuy def présentation mën nañu taxaw ci point yooyu noonu ñu wax ci mais yooyu yëpp xam leen ne am ngeen possibilité dem lire ko seen bopp voilà bu la neexee itam à propos de MLC voilà en question foofu nag bu ñu ko waxee bien sûr ñaari pàcc la muy à propos du produit maanaam li nga xam te moom mooy GCM bi spécialement boo xam te ci loolu rek lay wax fii moom mu ne quel produit MLC est en cours de créer maanaam ban produit la nekk di créer parce que itam boo investir ci xaalis ci entreprise xam nga loolu da nga ko war a xam parce que itam ñu bari ñi soog a ñëw souvent questions yi dañ la ci bëgg a rey wala yu mel te loolu lépp mi ngi exister aussi voilà donc dépassé nañ nekkatuñ sax niveau bu ñuy ndax am nañ produit wala amul produit parce que li ma leen ko waxee seen produit déjà mi seen capteur mi ngi Sénégal voilà bien sûr di ngeen ko gis ci présentation yi di ñëw voilà donc
lan mooy dispositif CGM analyse du marché perspective du croissance maanaam question sax boo yaakaarul wala yow boo dawal posé di nga ko gis ci li nga xam te ne moom mooy foofu. Voilà à propos des investissements aussi maanaam naka ngay enregistrer ses parts naka ngay euh, def ba bokk ci nekk propriété entreprise beeg yëpp détails yooyu yëpp itam répondre nañ ko voilà. wax na sax ba wax ci question yoo xam ne peut-être xam naa dina intéresse yu bari par exemple dans combien de jours le pacte sera-t-il annulé par exemple s'il y a un paiement en retard par exemple yow mi nga xam ne da nga tardé nga ne ñaata fan lañ lay may su fekkee maanaam su fekkee da nga am en retard ñu ne la 20 jours gis nga loolu lépp répondre ko léeg-léeg am ku ñëw di la laaj question yi waaw donc beneen bi étape ak délai wu mettre en œuvre projet bi gis nga yooyu yëpp répondre nañ ci itam gis nga mu jox la mu ne la le projet est divisé en plusieurs stades maanaam ay niveau yu bokkul la boo xoolee par exemple précide beeg sud bi en 2020 donc étape yooyu yëpp dèjà weesu nañ ko boo xoolee tey kon day mel ne ñu ngi ci stade de production bi muy 2025 2026 bi donc day mel ne foofu la ñu toll kon voilà donc d'ici 2030 mu wax la mu ne mise en état 2026 à 2030 augmentation des volumes entrée sur le marché livraison internationale croissance de la capitale lii la ñuy wax feuille de route wala white paper maanaam al xotta li arab di wax te maanaam plan boo xam te ne tey sa liggéey bi ci nga nit ki itam kii investir dina mën a suivre plan boobu ndax entreprise bi ndax li waxoon mi ngi ci est ce que fu fan la toll et tout voilà parce que ni ma ko waxee fi mu ne yim bind nii yëpp yu ci bëri déjà dépassé nañ ko voilà weesu nañ ko voilà mu ne d'ici 2030 la production devrait atteindre 40 millions d'unités par an donc loolu objectif la te ñu ngi ciy liggéey voilà information yi nag yëpp doo ko am en tant que investisseur ba pare nan da ngay layam sinon di ngeen mat seen baaraam voilà quand les premiers dividendes seront-ils versés loolu tam question la boo xam ne ñu bari dañ koy laaj mi ngi fi mu ne les paiements de dividendes commencent après le début des ventes du produit loolu aussi lu am solo la pour ngeen xam ko parce que mënoo wax waxu dividende te jaayoo produit tu ne peux pas parler de dividende sans vente de produit sans vente de produit mënul nekk voilà faaw ñu def paiement yooyu noonu ba noppi li ñu koy waxee ci jaay produit maanaam def production jaay def say première vente pour kon fii itam lu mat a préciser kon préciser wuñu fi benn date voilà léeg-léeg am ko ñëw ne ma nangam date sangam nangam sangam en tout cas préciser wuñu fi date loolu mën na nekk ci biir 2026 bii nii voilà parce que itam bien sûr ci feuille de route bi itam li ñu bëgg mooy li nekkoon objectif d'investissement mooy produit plus de 1 million de capteurs voilà su fekkee certification bi teel nañ ko am rek déjà loolu mën na am maanaam mën nañu def première vente voilà loolu kon mën na nekk ci biir 2026 bi ci fin bi wala mu dugg 2027 voilà mais amul benn date précise bu ñu lay jox boo xam te ni tey ah dans ci lañ parce que itam ni ma ko waxee loolu itam souvent du dépendre ci entreprise bi donc ci évolution entreprise bi lay dépendre parce que lu mel ne certification bi de entreprise moom moo koy dogal voilà day joxe ñu xool ndax dañ koy certifié et tout donc xool vérification et tout voilà loolu nekkul ci seen loxo voilà kon xamal ne pour nga jot sa premier dividende bien sûr faaw première vente yooyu noonu am voilà léegi nag dividende itam naka lañ ko calculer détaillé nañ ko leeral nañ bu dee dividende technologique jaruma ci ñëw bu dee dividende production itam c'est plus de 50% ah moom lay doon par exemple bu doon 10 millions la 5 millions yi mooy jëm dellu ci investisseurs yi te loolu année bu nekk lay doon voilà waxuma nag montant bi parce que dafa am ñoo xam ne dañoo xaw a sant si rek loolu trop voilà da ngay joxe exemple ñu ngay joxe exemple bi 50% dama joxe exemple par exemple bu doon 10 millions kon 5 millions yi maanaam année bu nekk daal suñu demee ba commencé def production bi jaay boobu noonu maanaam chaque année MLC ñi nga xam ne dañoo am ay part ci li première ligne de production bi dinañ leen fay chaque année bu dee li nga xam te ne moom mooy technologie bi loolu kon wax nañ ko fi mu ne les dividendes seront versés une fois par trimestre cela veut dire que ni kon 4 fois ci année voilà parce que année bi bu séddale ko maanaam 3 fois 4 12 la moo lay jox 12 kon 4 fois la kon ñetti trimestre 4 trimestre moo ci nekk voilà 6 mois yi nekk 2 trimestres lay doon trimestre mooy ñetti weer voilà kon cela veut dire que ni bu fekkee une fois par trimestre la kon 4 fois léeg-léeg am nga dégg ñaan 3 fois mais 4 fois gën na ko bari 4 fois 4 fois la kon ci année bi pour ñi nga xam ne ñoo am part ci technologie bi bu dee li nga xam te moom mooy production chaque année la donc loolu itam parfois léeg-léeg ni xaw a kii loolu moom kii na bien sûr effectivement parce que itam sama mbokki arab yi li ñuy wax li ngeen koy wax alfadlu lil mutaqaddimi voilà plus nit ki teel a jël risque plus mu ëpp avantage wax dëgg yàlla voilà parce que itam ñooñu dañu risqué woon parce que boobu gisuñ produit dégguñ produit feuille de route képp lañ leen présenté ñu jël leen risque investir ci entreprise bi voilà kooku mënut a yem ak keneen voilà moo tax dañu xëy part yooyu disponibilité amul voilà mais teewul itam ni ma ko waxee fi mu ne parfois loolu da ci dara nit ki mën na am par exemple li ngay jot ci année par exemple tey su fekkee tey dañ may jox ñu ne ma
weer bu nekk wala chaque weer bu nekk dinaa la jox 10 000 10 000 ci année bi boo ko calculer mën ngaa xam par exemple kon day nekk li nga xam te ni moom mooy 60 000 wala ni ñu koy waxee maanaam 60 000 sax voilà ngeen xool ko nu muy doon entre par exemple 10 000 chaque 3 mois day nekk 40 000 peut-être voilà wala waaw muy 4 fois yi 40 000 lay doon voilà su fekkee tey dama ne la année bu jeexee naa la jox 50 000 wala naa jox 40 000 da ngay gis ne kon daanaka benn la voilà c'est la même chose ça dépend ci parce que loolu li koy définir mooy nit ki investissement am fu mu toll ak bénéfice entreprise fu mu toll voilà donc foofu la différence bi nekk bi ci toppaat muy programme de partenariat boobu itam am na ci service d'assistant bi donc foofu maanaam ay question la yoo xam ne itam day répondre ci wàllu boobu noonu voilà comme bépp information bi ngeen soxla mi ngi fii am na itam ay question réponse voilà ba tey yoo xam te ne question générale la yoo xam nit ñi dañ koy faral di poser naka ngay inscrire dem soo fàttee sa mot de passe nan ngay def soo fàttee sa email wala su fekkee tey du ma jot message sama email bi may ubbi sama compte nan ngay def naka laay modifier sama date de naissance ah naka laay organiser par exemple naka laay mën a participer ci webinaire yeeg yu ni mel fan laa koy fekk loolu wan naa leen ko léegi kan laay waxal su fekkee tey dama am problème donc loolu bien sûr service technique bi la comme ni ngeen gis nii fi ñu bind envoyer nous un message su ma ci cliquer automatiquement damay mën a communiquer ak ñoom comment modifier le courrier électronique mooy kii bi ba tey li ñu koy waxee su fekkee da nga amoon email yoratoo ko nga bëgg a amaat beneen loolu nag attention parce que am na ku ma laaj bi mel noonu démb mu ne su perte email am boo perte sa email carrément yow nga perte sa email fàtte ko loolu kenn mënu ci dara loolu sa responsabilité la voilà mais mën nga perte email maanaam email bi doxatul mais yaa ngi koy jàpp ba léegi waaw MSC ñoom li ñu xam lijjantiwul ndax email bi mi ngi doxal doxul mais su boobaa di nga mën a récupérer sa compte par exemple tey su fekkee sa email boobu noonu ñàkk nga ko maanaam nekkatul ci sa loxo yoratoo la monopole mën nga modifier email bi nga ci bëgg a defaat par exemple maanaam da ngay dugal email boobu noonu ak sa mot de passe di nga am accès ci sa compte bien sûr léegi nag nga jéem ko modifier direct su fekkee jàll na sa moom bu jàll ñu ne la nga contacter support technique bi ngir ñu jàppale la ci foofa itam ñu ne la mën na amaale li nga xam te ne moom mooy vérification d'identité mooy boo xam te ne tey dañuy wax selfie pour ak sa carte d'identité nga yor ko sa loxo loolu defe naa répondre nañ ci question bu mel noonu boo xam ne defe naa waxaale nañ ko ci biir gisoo ko nii pour wane rek parce que itam du ay caaxaan loolu lépp dañ ko war a xam ñoom voilà donc su fekkee da ngay modifier sa email defe naa wax nañ ko fii voilà vous pouvez modifier votre adresse mail dans la section profil de votre base of si vous ne pouvez pas la modifier vous-même contactez l'opérateur du support en ligne et indiquez votre nouvelle mail pour des raisons de sécurité vous devez joindre un selfie avec une pièce d'identité dans vos mains par exemple da nga yor sa carte d'identité ni jëlaale sa kanam voilà loolu parce que itam bien sûr sinon mën na yomb trop bu fekkee nit ki am na accès ci sa compte rek mën na jéem a profité changé loolu lépp maanaam wax ne comme si que moom moo bëgg a changé email wala email voilà parce que itam léegi nag pour des raisons de sécurité pour être sûr que ni ki nga xam te moom moo dugg ci compte bi Baye Serigne loola voilà est ce que Ablaye Sène la wala est ce que Rosita la pour xam loolu lépp ñu ne kon faaw ñu def vérification boobu noonu souvent mën nañu àgg foofu te loolu nag lu normal la pour loolu lépp en tout cas kon yii yëpp bu ngeen ko gisee da nga xam ne ni ma ko waxee niveau de professionnalisme foo ko takk weesu na ko waaw léeg-léeg nag nit day nekk ci dara te du ko xam moo tax mu ci doxee du mu ko neexee voilà mais bu ngeen gisee lii yii maanaam lu ngeen di xalaat te ñoom xalaat nañ ko dee sax ba teg voilà donc instruction vidéo moo ci mujj balaa ñoo jeexal fii itam yemuñu rek ci répondre questions yi mais ay vidéo la yoo xam ne da lay wan sax naka nga koy defee et tout voilà muy inscrire beeg naka laay trouver lien de partenariat beeg yëpp dañ la koy leeral gis nga ko nii ay vidéo la yi boo ci cliquer mën nga ko seetaan gis ngeen ko nii voilà boo ci cliquer rek mën nga ko seetaan voilà gis ngeen ko nii voilà donc yooyu yëpp leeral nañ ko ci voilà kon defe naa jeexal nañu suñu présentation yooyu lañ leen ci bëggoon a wax bu dee bi ci suuf moom mooy quitté par exemple su fekkoon dama bëgg a def naa li may def sama compte ba noppi nga bëgg a génnaat quitté ngay bës wala déconnecté moo tolloog déconnecté wala déconnexion voilà kon loolu moom moo nekkoon présentation bi gis ngeen comme ni ma ko waxoon léegi comme ko fay naa sànq gis ngeen da lay andilaat pack bi nga xam ne à chaque fois moom moo gën a jege moom la lay affiché ci kaw voilà waaw defe naa jeex na kon foofu la ñuy yamale li nga xam te ne moom mooy présentation bi xam naa tey nag duñu kii lu bari jëlaat lu bari parce que bëgg mu gudd lool ma war a dem sax bëgg a dem ci am layli bi parce que maa ngi Medina fan yii yëpp moo tax sax ma xaw a raat voilà tey la guddi 27 aussi donc ñu bëggoon profité voilà donc
ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax en tout cas ci teewlu bi li taataan bu fekkee am ngeen ci lu ngeen ci laaj wala lu ngeen ci yokk incha allah pour ñu mën a répondre seen ay question voilà j'espère que itam kii bi leer na nañu su fekkee am ngeen ci ay laaj incha allah voilà donc ñi nga xam ne am nañ question mën nañu yëkkati seen loxo voilà mën nañu yëkkati seen loxo tey defe naa waroon nañu am ñaari intervenant Dieynabou Ba moom mu représentante nationale aussi Sénégal ni ma ko waxee incha allah di ngeen am seen ay capteur ci li nga xam te ne moom mooy présentation physique yi di ñëw di ngeen ko mën a laal seen bopp voilà dem soob na yàlla voilà parce que waa Arabie Saoudite déjà ñoom jot nañ seen bos quoi voilà donc beneen intervenant bi dama xamul ndax mi ngi fi aussi grand Abbas aussi moom it waroon na intervenir mais comme ni ma ko waxee bu kii rek ñu bañ a guddal tey voilà s'il vous plaît su fekkee am ngeen ay question mu gaaw tuuti voilà Nabil ña gars yi nga xam ne dañu ragal investissement après nga dimbali leen te leen solution mu ne gars yi nga xam ne dañoo ragal di def investissement waaw Nabil comprendre moom baax baax gars yi nga xam ne dañoo ragal di def investissement cela veut dire quoi maanaam dañu ragal a investir wala je ne sais pas. Hmm, ok masala gannaaw da mata am na solo Fallou Anta merci beaucoup ñu Fallou ah tey yaa duggee xam suñu noonu ko am na solo macha allah Baye Serigne merci beaucoup jaajëf Baye Sène macha allah amati na solo jërëjëf amati na solo jërëjëf voilà donc s'il vous plaît su fekkee am na ñu am question wala intervention donc mën ngeen yëkkati seen loxo Dieynabou s'il vous plaît su fekkee disponible nga aussi mën nga yëkkati waale sa loxo ma mën a ubbi sa micro voilà. Mhm. Voilà s'il vous plaît bu fekkee am ngeen question waaw Nabil aussi mën nga yëkkati sa loxo moo ubbi sa micro su fekkee li nga bëgg a wax mu nga wax mu gën a leer incha allah Nabil ñaa maanaam seen xaalis daal dañ koo ragal a def ci MLC ah donc c'est le problème parce que itam wax dëgg yàlla fii moom kenn forcé wul kenn ci leen voilà defe naa li ma doon présenté sama compte personnel la voilà loolu nag ku mu dayul kenn dootu la day déjà ci biir présentation bi gis ngeen benn $300 boo xam ne déjà fay naa ko voilà yeneen 190 yi ma envoyé ci beneen compte day investir sama rakk la voilà donc loolu nag moom donc ku nekk sama ko bopp nga voilà ñun li ñu war rek mooy leeral voilà comme nii voilà joxe l'information voilà léegi après nag donc ku nekk sama ko bopp nga voilà du ñu forcer kenn ci leen mais li ci am solo mooy ku nekk après mu assumer ay responsabilités donc mu assumer ay choix yi nga xam ne def na ko voilà parce que investissement aussi kenn du ci forcer kenn voilà ku nekk sama ko bopp voilà yow mi di wax rek kenn forcer wu la voilà defe naa pour gars yi ko xamul Nabil mi da ay jamono gi déggoon ngeen ko ci groupe bi mooy ki nga xam ne defoon na ci groupe bi xam nga 2 ans xam nga li ni mel te yëngulu woon voilà mais alhamdulilah ci biir weer bii nii passé na à l'action quoi voilà mais parfois da ngay gis ne nit ki da koy réccu parce que par exemple imagine comme yow bu ñu jëloon sa cas rek par exemple waaw bu ñu jëloon sa cas yow ñaata at nga def ci groupe bi est-ce que xam nga li fi xew ci diggante boobu ni ma ko waxee ñoom dèjà ñi ngi ci biir call bi mën nañu ko seedam bari nañu fi nekk millionnaire ci seen investissement tey waaw bu leen neexee mën nañu yëkk seen loxo def seede sama yoon newu ci bu ñu yëkkati seen loxo léegi ma ubbi seen micro ñu ngi may dégg voilà am na ko bind noonu sax kooku di wax kenn la ci bàyyi sëriñ loo waaw bàyyi leen ñu def lii daal seen li leen seen xel voilà loolu kese la bien sûr voilà donc ni ma la ko waxee léegi mais loolu est ce que day tax man par exemple Nabil jëlu xaalisam def ko may est ce que man daf may tere investir terew ma investir terew ma nelaw voilà man maa ngi ci li ma doy donc le reste ku nekk ak sama mbokk voilà l'essentiel yow en tout cas bu mu la teree tamit bàyyi joxe information bi par exemple tey ku mel ne Nabil wala keneen ku mu mën di doon su fekkoon tey damay déglu dama ci am problème wala yu ni mel su Nabil di ñëwee di wax ak man sax di ma wax ay wax MSC du ma ko déglu par exemple waaw du ma ko déglu mais du loolu
man investir naa ñàkk naa investir teew maa investir maa ngi investir sama investissement voilà keneen ak keneen mi ngi investir investissement voilà bien sûr amul benn investissement boo xam dañ lay garanti mais tamit nit day xalaat yor na xel di xalaat ak intelligence ci jamono toll ni par exemple ni ñu koy waxeeti imagine xoolal par exemple disposition yi nga xam ne yëpp MRC mettre na ko en place su fekkee yor nga xel di xalaat nga nekk ku nite xam fi jamono toll donc su fekkee ne da ngeen wax ne da nga ci six sac wala ni ma cela veut dire que ni xamu yëgale xew yëgale xew voilà ku lay wax par exemple tegal la par exemple feuille de route bu leer nañ di ko respecté di ci dem les fondateurs ñi ngi nii domaine bi ñu yëngati mi ngi nii société yi même ba ci relation yi imagine question yi ma leen wan nii yëpp tey dama ci taxawul parce que su fekkoon tey présentation ci loolu kese lay nekk di ngeen xam ne maanaam dina gën a leer maanaam question yoo xam te ne yëpp comme neex après mën nga dugg nga jël sa temps voilà donc yematuñu ci loolu en tant que représentant muy man ak jeene bu yëpp ak yeneen i représentant nekk dem ba Dubaay léegi maanaam waxatuñ loolu mais almoxtaar léegi yematul ci wax dafa dem ba teg ci tànkam jàkkaarloo ak ñoom waxut yematuñ ci loolu nga am produit yi sa loxo donc loolu wax dëgg yàlla ku ci nekk ne da nga ciy ragal donc léegi nit ki problème am la wax dëgg yàlla kenn mënu ci dara waaw mais l'essentiel yow li la war mooy nga joxe information bi waaw ëllëg nag nit ki bu yedd na yedd boppam waaw voilà wala yàlla mën na illaa anfusahum man rek def naa plus de 10 000 10 millions pas 10 000 ah 10 millions francs CFA ci MLC voilà te yeneen yi ñëwul voilà donc Nabil defe naa am nga sa réponse bàyyi sëriñ sax dafa waroon ubbi micro am voilà parce que parfois itam day baax ñu wax voilà dafa voilà kon Nabil yow mi doon laaj loolu am nga sa réponse quoi dégg nga kooku parce que man xam naa gars yi bu baax a baax ñu bari damay échanger ak ñoom ñu investi ñëpp xam naa leen voilà donc loolu rek la maanaam fi nit ki toog di xalaat naan da koy def ak du ko def gis na ku jël 10 millions dugal ko ci ci MSC par exemple bu ngeen xoolee même man mi di wax ak yow ni ma ko waxee gis ngeen pag yi nga xam ne déjà fay naa ko ak yi nekk en cours voilà yi nekk en cours gis ngeen représentant Vietnam bi aussi donc yooyu yëpp na bu kii tuñ maanaam parce que mënuñ ci nëb amul luñ ci wan leen rek par exemple itam parce que itam motivation voilà donc laay seen nee na maa ngi nii comme pour wax la rek maanaam bari nañ fi comme ni mën nga wax voilà du du niñ koy waxeeti bàyyi sëñ kese am na ñeneen voilà ni ma koy defee ñoom am na ñoo xam ne sax ñu ma ëpp ñu ma représenté wala mën na nekk projet Nabil nekk benn millionnaire boo xam ne tey gis ne opportunité bi mel mu ñëw ci xëpp ci ay millions voilà c'est le problème voilà donc li ki moom mooy xoolaan voilà loolu moom waaw su fekkee bëgg nga kii mën nga ubbi sa micro voilà ku ci bëgg kii rek mën na ubbi micro incha allah ñu tëjee ko voilà parce que jéena bu man ko doon xool mais dafa mel ni disponible voilà Baye Serigne Lo voilà super loolu dina ci am solo Baye Serigne yëkkati na loxoom xaaral ma ubbi sa Baye Serigne mën nga kii sa c'est bon waaw gars yi ñu ngi leen di waaleykum ziar salaam di leen jox seen wàccuwaay di ñëw ci Sall ba daanaka moom mooy loolu yàgg na ci yàgg na mais moom li mu wax ndax MLC moom def na fi ay nit ay millionnaire soo xoolee rek man daanaka boo calculer li nga xam ne si jot naa kaa amaguñ ci ay part yoo xam ne si maa ko moom sama moomu te yeneen yi yëpp sax fayaguma ko yaakaar naa mi ngi toll ci 17 millions de part suma juumul yaakaar naa mën na lool te 17 millions de part tey boo ko doon calculer maximum li nga génnee 17 500 dollars da da koy ëpp sax ndax bu dee 17 500 dollars yi yaakaar naa li nga suma la am suma juumul ay 15 millions ak quelque presque 20 000 dollars nga mën a génne pour maanaam 17 millions de part loolu tey boo ko doon calculer en franc CFA maximum dina 10 millions yi moom dina fekk te am na yeneen yoo xamante ne ci fayaguñ ko te boo xoolee liñ ci def lépp nag man motagul loolu mën na koo bañ a mat moo lay xamal ni daal affaire yi moom li ñuy wax lépp ñu ngi ciy teg suñu bët bu baax a baax ndax am na yeneen yoo xamante ne bii sax donc code concerné wu yooyu ñu yàq ci MSC rek daanaka liñ ci def bu fekkee mën na ay 1 an ëppagu ko te suñu investissement boo xoolee def na fois 2 fois 3 sax yaakaar naa ne war naa def war naa mot lool moo tax képp koo xam ne si yaa ngi fi naan da ngay ragal ak yu kenn xamul ak yooyu noonu
loolu yow la rek ndax lépp loo xamante si waaye def la ci rek sa bopp nga ko defal nii paar yi ñuy fay doonte dina xaw a metti tamit ndax lépp moom ay sacrifice la laaj il faut nga sacrifier wu pour mën a pour mën a kii nii bon nu ma ko mën a expliquer noonu sax pour mën a am rek daal moo tax affaire yi daal mi ngi noonu li ñuy wax lépp moom ñu ngi ciy def suñu bët ñun ñi nga xam ne si nekk na si groupe bi te ñu ngi jéem a topp li nga xamante ne si moom nga ñu sant ñu ngi ciy gis ay résultats bu baax a baax bon nag ñeneen ñi nga xamante ne si passe nañ àlla mais yéen tey boo boolewul li nga xam ne si moom lañ def ci investissement rek projet yi nga xamante ne si moom nga ñu jot a présenté moom almoxtaar mi ah ah bu ñu amul ay 20 30 dina bari de te daanaka mooy loolu moo tax daal lu ci waay mën naw ko def lu ci waay mën rek naw ko def xam ne bu njariñ li ñëwee ñun lay jariñ moom day def ay effort am nii rek di ñu dimbali mais ku investir sa bopp ngay investir bu ñuy fay li dans yow lañ koy fay moom kenn du ko fay moom daa baaxul baaxam rek di ñu dimbali toujours mu nekk si di wax te moom lim investir lañ koy fay ñun lim investir lañuy fay moo tax ñun amuñu fayam en tout cas daal leen rek lañu mën a def fayee ko mooy passer à l'action fexe profité ci moment yi nga xamante ne si bu ëllëgee buñ demee ba nga xamante ne si ñu ngi fay dividende kenn bañ a rëcc liñ ci nekkee woon sa passé wa àll moo tax lu waay man rek na ko def dañu woon nañ ci sànni loolu rek di jaajëfal Almuxtaar bu baax ak yeneen gaa yi nga xam ne si ñu ngi ci nit bi yëpp daanaka ñun dañoo xaw a defee mën a wax daal mooy loolu di koy tuub bu baax a baax di leen jaajëfal yéen ñëpp Almuxtaar ñu ngi lay remercier waat bu baax a baax a baax a baax a baax ndax daanaka ñun bi la rejoindre ak léegi ci say bu baax a baax a baax ak yokkute ak yeneen gaa yëpp ndax ni ñu koy waxee rek moo nekkee ak 5 pauvres te yaa leen di 6e moo nekkee ak ay 5 bi yaa leen di 6e noonu la demee moo tax bi la rejoindre ak léegi ak gaa yëpp c'est développement bu baax a baax a baax moo tax ñu remercier waat yemale ko foofu rek merci. merci beaucoup jërëjëf Baye Serigne macha allah kàddu yi am na solo voilà kon tungali di teew ñi nataal voilà defe naa moom kese peut-être wax na waxaale la jëm mais di gis ci chat bi ku ñuy wax Ablaye Sène moom it bind na wax ne maa ngi nii voilà léegi damay dëggal rek li mu doon wax sànq ci bi par exemple comme par exemple wax na par exemple à peu près li mu amagul te loolu maanaam li duggagul ci ay paiement te wax na def na plus de presque 10 millions et quelques voilà wala 10 millions ci MSC par exemple te effectivement par exemple 20 bii nii rek su toll nii mënoo ci am 20 millions de parts voilà mënoo ci am 20 millions de parts cela veut dire que déjà même li mu am noonu rek par exemple tey ku ko soxla woon faaw nga teg $20,000 ci table ji ngir mën ko am te pourtant moom li mu ci dépensé matul lool waaw loolu lan moo ko mooy dafa teel a passé à l'action tey $20,000 mooy xaw a tolloo presque 11 millions en CFA 11 millions francs CFA voilà 11 millions francs CFA waaw loolu mën ngeen ko vérifier voilà nii nii par exemple pagu $20,000 bi ay 18 millions et quelques moo ci nekk 860 voilà gis ngeen ko nii te pourtant li mu ci def mën na bañ a mat lool voilà wala kon par exemple déjà lim amagun rek tey boo ko doon calculer loolu lay te leneen ñëwagul waaw pour dëggal rek li nga xamante ne tey moom la dem waaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax parce que itam yi parfois daf ci am solo waaw daf ci am solo trop Nabil defe naa gis naa ko mu yëkkati loxoom voilà xaaral ma jël ko non dafa mel ne li ma doon wax partagé wu ma écran bi de ah may jégul de voilà bal leen ma comme li ma ko waxee li ma doon wax léegi mi ngi nii voilà dama ne li mu wax léegi par exemple pour firndeel ko mi ngi nii foog $20,000 mi ngi nii 18,860,000 par moo ci nekk voilà te par exemple moom li mu wax jege na li mu amagul jege na ko te wala mu ëpp li mu wax voilà te loolu boo ko doon xayma tey par exemple ku ko bëggoon di nga teg $20,000 ci table yi ngir am ko te moom li mu ko jëndee matul loolu voilà loolu mooy njëriñu investissement aussi kër gi nga jënd tey par exemple 500 000 francs juróomi at après wala quelque temps après mu dem par exemple boo ko doon jaayaat mu ngi ko jaayee 5 millions 10 millions waaw donc loolu moom moo ko dal moo dal ñeneen ak ñeneen moo tax ma ne par exemple bari na tey ñoo xam ne tey seen investissement ay valeur millions yi millions la voilà te loolu moom mooy njëriñu escompte bi wàññeekoo ko plus muy dem plus muy gën a jël valeur voilà te loolu lépp même ñëw na ci question yi nga xam te ne tey répondre nañ ci te loolu entreprise répondre na ci defe naa ñëwuma ci mais question yi ni ma ko waxee
doo man bu ci nekk nga taxaw ci mais defe naa bu ñu ñëwee à propos de ces investissement am na ci question buy répondre loolu exemple mi ngi war a doon exactement voilà ban question la voilà xamatuma exactement ban question moo koy répondre mais konoon sax ma wan leen ko voilà konoon sax ma wan leen ko pour ngeen gën a comprendre même maanaam combien d'argent boobu voilà donc pour wax leen rek maanaam njariñ bi nga xamante ni tey déjà moom am na ko waaw Nabil maa ngi ñëw s'il vous plaît voilà voilà comment voilà malheureusement xamatuma fan la question bi toll exactement mais question bu am solo la boo xamante ne tey par exemple ci pour wan leen par exemple tey li ñu pour ma mën naa ko expliquer sax jarul ma ciy ñëw pour wan leen ko li ñuy wax par exemple jël googu nga xamante ne tey mbir mi daf koy jël valeur am na lu ñuy woowee bourse interne par exemple loo xamante ne tey entre investisseur lay doon wala par exemple à l'extérieur par exemple bu fekkoon entreprise bi côté na am bourse donc yooyu yëpp par exemple bala ngaa xam sa njëriñ tey par exemple li nga xamante ne moom lay def mooy nit ki am ay parts yu bari voilà maanaam am ay parts maanaam bu ñu demoon ba ubbi ko pour mu jaay xam ku mel noonu yow imagine tey su fekkee tey nit ki li nga am ci ay parts bariwul donc doo xalaat a jaay sinon boo jaayee di nga ko rëcc ëllëg voilà mais ki am lu bari loo xamante ne tey bu jaayoon benn partie bu ndaw rek dèjà mën naa génn investissement bi ñu ci defoon yëpp voilà nga xam ne amatul lu mu ci ñàkk voilà Baye Serigne nee na suñu Ablaye ñëwal ñoo ngi lay xaar bismillah voilà kon xaaral ma jël suñu Nabil voilà balaa ñoo gën a guddee suñu Nabil mën nga ubbi sa micro c'est bon Nabil ñaaw Nabil sa micro xoolal notification bi ñëw waaw accepté ko s'il vous plaît waaw c'est bon aywa vas-y waaw salaamaaleykum salaam sëñ Mokhtar maa ngi lay nuyu baax di la siyaar yow ak gaay yëpp ñu ngi lay fay xam naa nag man moom yu mel nii sax war ma ci wax ndax wax moom wàcc na ma xam naa yu ëpp si li may wax moom yaakaar naa li ci ëpp solo mooy que ni réccu gi ngay wax ni dañ koy def loolu moom dama koy confirmer waaleykum salaam waaw soxna Ndeye neen def arika alhamdulilah waaw réccu gi nga wax moom daf may dal bu baax a baax ndax du dara lu ni engagement bi ma ci am nii bu ma ci defoon 1 million 3 millions 4 millions 5 millions du tey réccu laay def ndax réccu bi mooy que ni bu ma ko ci defoon bu may doog a dugg ci mbir mi septembre yaakaar naa septembre 2025 su ma ko ci defoon kon tey kenn waxatu ko te nii maa ngi am yéene weer bii nii ñu jëm nii lu mu dee ma activé bu $1500 bi yaa ngi dégg allo. waaw Nabil ñu ngi lay dégg baax dama fay micro pour ñu mën la dégg baax vas-y mën nga wax ñu ngi lay dégg waaw franchement rëccu yi mag daal si laa nekk nii xam nga bu ma leen amee leen lu ma leen wax nag daal mooy que ni moom souvent ñi doog a dugg nii di rëccu yéen kàddu boo leen mën a jox pour motiver leen jox leen ko maanaam motivation bi nag nekkul rek ni mooy diw def na ci lii wala lii déedéet mooy que ni ngeen xamal leen ni maanaam ba tey am ngeen opportunité gagné ci lépp lu ngeen bëgg a gagné à l'avenir xam nga sama bopp rek laa koy natt kàddu yooyu da ngay gis ni dalay jariñ waaw dalay jëriñ par rapport ak maanaam ngay dégg rek ku naan la def naa ci 5 millions def naa ci 20 millions souvent yooyu daf lay rey ci biir waaw intérieurement daf lay rey xam nga moo tax yéen ñi nga xam yéen a nekk ci mbir mi daal su ma sañoon ngeen di jox ñi nga xam dañuy doog a dugg si nii comme sama genre gi
te man sax lu mu dee am naa sens ndax xam naa am na ñoo xam ne moom lu mu dee maa leen tane waaw ndax sama gars yi may jéem a invité nii maa ngi leen di woo mais gis naa ne li ma daloon ci première bi moom moo leen nar a dal parce que yor nañ seen xaalis bëgg nañoo investir mais ñoom moo tax ma lay laaj question bi ñoom dañoo ragal waaw dañoo ragal de trop xam naa loolu daal moo ëpp solo si ma leen bàyyi loo xel xam naa foofu laa yemale kàddu rek. macha allah sëñ Nabil kàddu yi am na solo lool gàtt na trop mais am na solo effectivement li nga wax loolu wér a wér la xam nga nit ñi itam aussi dañoo yemul te loolu léeg-léeg effectivement nit ki mën na ko dégg moom daf koy metti ba ñëg la koy mujj jural voilà mais pour confirmer li nga wax bien sûr ba tey dara rawagu pour confirmer dara rawagu la par exemple su ma la jëlee yow exemple yow mii may wax comme li nga wax léegi fi mu ne par yow mën a activité par exemple ci mois bi ñu duggaat di nga gis njëriñ bi déjà parce que ñi ngi war a amaat beneen réduction bu important maanaam li ngay jënd tey boo ko jëndul ci weer bii nii weer bii ñëwaat par exemple mën na gën a seer maanaam ni par exemple may sëñ wane jël valeur ak man ak keneen ak keneen yow say part noonu lay jëlee valeur par exemple mois bi ñu dugg gis ñi dem noonu lay gën a demee voilà te comme ni ma la ko waxee woon nag bokk na ci par exemple itam liy dimbali ki nga xam te ne day soog a ñëw parce que itam nit ñun ñëpp ay doomu aadama lañ yor nañ ay xel di xalaat voilà nit ki bu fekkee dafa am lu dal xelam loolu ñàkk a xam moo ci jiitu voilà maanaam ñàkk a dal xel parce que par exemple benn Nabil par exemple comme yow yàgg nga ci groupe bi mais est ce que Nabil daan na intéressé wu sax même li ñuy wax ci groupe est ce que daan na intéressé wu tey par exemple ci présentation yi mel nii ngir ñëw xam maanaam est ce que dem na vers l' information ndax doon na xool maalumaat yooyu demoon na di ko xool donc loolu moo ci njëkk moo tax à chaque fois may incité que nit ñi di ñëw di suivre li nga xam ne mooy présentation yi même bu la rëccee après bu ñu ko dugalee ci YouTube nga jël sa temps nga suivre ko en même temps aussi laay incité nit ñi di suivre information yi dans parce que itam ñiy wax ku leen dégg xam nañ li ñuy wax xam nañ ko li ñuy wax itam bul ca yem boo ko demoon vérifier di nga ci teg sa bët comme ni ma ko waxee par exemple présentation MSC bi comme par exemple bari na ñoo xam ne lu bari li may doon wax ni xamuñ ko pourtant buñ duggee gisal ko seen bopp loolu nag nit ki nga xam te am na xel di xalaat wér na bu ko xoolee dina xam ne li liy caaxaan wala bu ko doon jaawaleeg leneen tam dina xam ne mi ngi mel ne yàlla ak yàlli Angleterre du pomme de terre voilà donc te siise ni yeeg looyeen looyeen yi mën nañoo gën a bëgg pomme de terre waaw donc yooyu yëpp dañ koy xam voilà kon bi ci njëkk mooy nit ki aller vers l' information donc moo ko ñun liggéey bi ñu njëkk a yem ngir dimbali nit ki fexe ba mu déglu waaw parce que itam boo dégluwul léegi nag loolu ni ma ko waxee nit moom mooy def yow sa war di ko def mais nit ki def ko ñàkk koo def moom loolu ci moom lay dellu l' essentiel rek mooy passe l' information bi loolu mooy suñu devoir te sonn ma ci taay yu ma ci Nabil aussi waaw ba ñu dégg fexe ba ñoom seen jëm bopp ñu jël seen dem aller vers l' information dina leen dimbali baax a baax a baax a baax waaw mais nag ki naqaree dimbali mooy xaw ma nanguwuma jéem a xam dégluwuma ku may xamal waaw xam nga li arab yi di wax yow comme que sama mbokk yi nga am na wax niñ koy waxee laa tadri wala tadri annaka laa tadri day problème day posé wu voilà donc su fekkee ni ki xamul ne xamul ba pare nanguwul ne xamul aussi bala bëgg ko xamal problème day posé wu waaw mais nit ki nga xam te ne tey bu fekkee ne ñi ngi lay dimbali wala ñi ngi lay wax nga déglu wala boo jéemee def effort tuuti amaana lu bari di nga ko xam sans problème voilà kon ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal ñëpp voilà defe naa kon c'est bon ñi ngi siyaar ñi fi teewal ñëpp ah voilà Abdoulaye Cissé Adjobi ak Bessi peut-être même comprendre le wolof donc peut-être il ne comprend pas le wolof mais donc je vois que mi ngi fi depuis le début jusqu'à la fin voilà peut-être aussi mu nekk comme gars yi moom dañuy dugg bu leen neex peut-être comprendre na wolof aussi mais su fekkee en tout cas comprendre le wolof bi aussi koy tuub bu baax a baax Baye Serigne Lo ñu ngi lay ziar Cheikh Gueye voilà di ziar gars yëpp Cheikh Matar Ndaw Dieyna bu baax Alhaji Mbay voilà Balla lay seen voilà Soxna Madeleine voilà ñu ngi koy ziar baax a baax a baax gën nañ la dégg aussi Moustapha ñu ngi lay ziar Nabil Ñaa donc ndaamal daaru voilà ñu ngi lay ziar bu baax Omar Seck Rosita donc Aliou Sey voilà kon ñooñu nga xam ne ñoo fi teewoon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci seen teewaay ak seen bàyyi xel aussi voilà donc xaw na kii accord gi donc xam na naa ma jéem a bàyyi rek loo yéen yeeg si seen ñu dem am nañ def voilà su ko defee ñu ñu mën a dem kii daal voilà
nabuñ la di des si guddi gi incha allah. voilà Cissé xam nga li ma wax aja dawal Moustapha. voilà jaa ngeen jëf en tout cas bëgg nañ lool ci participation bi di jaajëfal Baye Serigne bi nga xam ne dugg na ak ki nga xamante ni aussi moom mooy Nabil mi mujj wax léegi donc loolu lépp lu baax la loo xamante ne tey day dimbali ñi nga xam ne ñooy soog a ñëw bu ko defee erreur yi nga xam ne ñoom def nañ ko ñu leen koy moytuloo voilà parce que itam erreur buñ ko defee ba pare di ko nettali loolu dong lañ ci jublu ngir dimbali ki nga xamante ni tey defagu ko wala ngir mu mën koo moytu la voilà kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di leen jox ci daje ba beneen yoon incha allah pour ñi nga xam ne dinañ bëgg a suivre li nga xam te moom mooy présentation aussi en français chaque vendredi ki nga xam te moom mooy Dieynaba Ba aussi da koy def en français mën ngeen koy teewlu incha allah bu dee ñun di ngeen ñu gisaat ndem sob na yàlla dimanche bu nekk voilà su fekkee itam am nañ contrainte dinañ leen ko teel a wax pour ngeen teel ko bàyyi xel incha allah jaa ngeen jëf